أسير مع الأبرار أسير وسن الرداء هناك أسير أسير مع الأبرار أسير وسن الرداء هناك أسير مسيري ما لا لله بالنبي وما لغير الله يعود مسير يسير بي الجنب الذي غادني إلى كريم عليه ما هروب يسير ذكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور نصري وداعي ويزي لدى الهدى من الواسع الوهاب فهو نسير Touba HD. auzu billahi mina sheytaani rajimi bismillahi rahmaani rahim asalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki THD kon tey dañu ñëwoon ànd ak yéen ci jataay boo xam ni ñu ngi ko tuddee xam-xamle xam-xamle di jataay boo xam ni dañ ci fas yéene ànd ak yéen weer wu nekk ñu ciy waxtaan ci lépp loo xam ne jullit bi mi ngi koy def fas ci yéene ut ci ay yiw ak lépp loo xam ne jullit bi mi ngi koy def di ci dàq pas-pasam dëgër tey nag ñu ànd ak Daara Nour Daarayni xam naa bu ñuy tàmbali léegi balaa ñoo ñëw ci présentation yi dañuy xamle concept émission bi nga xam ni thème bu ñu jël rek dañuy woo ay borom xam-xam yoo xam ni seen expertise màcc na ci wàllu boobu tey nag ñu fas yéene waxtaan ci wàllum njàngum xasida doon loo xam ni wax dëgg yàlla ni ñu koy def yàgg nañ ko def loolu ñu koy def tam saa su ne ñu gën a bëri ñu seetlu ci ndaw ñi tam ne ñu bëri ñu ngi ci tàmbali di dugg ñu xool daara yi nga xamante ni bii ñoo ciy yëngu am ci daara yoo xam ni yàgg nañ ci am ci expérience ñu bëggoon nag lépp luy tourner autour de njàngum xasida ñu woo daara joo xam ne dañuy ñëw ñu waxtaan ci ak ñoom xool ñoom seen wàll nañ la ñuy liggéeyee ci wàll boobu waaye itam waxtaan ci jëmmi xasida yi am na ci rubrique boo xam ne dañuy wax ci jëmmi xasida yi wàllum firi xasida am ci rubrique boo xam ne dañuy wax ci wàllum santé bu ñu waxee santé nag mooy wér-gu-yaram ndax lu ci bari dañoo nekk ci milieu boo xamante ni bii bu ñuy wax ci wàllum wér-gu-yaram nit ñi dañuy jàpp ne wàllum spiritualité ak mysticisme daf ci nekk barke borom Touba moom daanaka aar na la jàngoro bu newoon ci yow day génn ci saa si boo nee bismillah barke Cheikh Fall boo tàmbalee yuuxu baat bi day daal di leer nañ tawat yëpp dañ yooyu nag baax na ñu ciy waxtaan léeg-léeg ba xam ndax léeg-léeg nga gis ci ku ci def lu yàgg nga xam ni bu doon barke mooy tax a bañ a feebar kooku moom warul dem sax hôpital mu dem ba tawat ñu naan nañ ko waxtaan nañ dem seeti ko jafe-jafe bi lam kon yooyu baax na ñu ciy waxtaan bu jëlee ñu def ci maanaam yenn message yu jëm ci prévention tam ñu waxtaan ci kon daal loolu mooy jotaay bi nga xam ni dañ ko fas yéene ànd tey ñu ànd kook sëñ Ahmadou Bamba Gaye ñu koy ziar bu baax moom nekk chroniqueur ci émission bi bëgg ceeb moom ñu ngi koy ak jekk lunette ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar Serigne Abdoulaye Fati borom Parcelles Assainies moom xam naa fan yi dégg naa bu Moussa si demee sax moom moo koy remplacer ñu ziar bu baax tam waa Daara Nour Daarayni ñu ñëw tey ànd ak Serigne Ahmadou Thioune moom daa mel ni nag ëmm moo gën a siiw xam naa pom léeg-léeg gars yi seen tur yi day am tur boo xam ne daanaka mooy gën a fës waaw moom ëmm moo gën a siiw waaye Ahmadou Thioune la tudd ñu ngi koy ziar bu baax moom mu am casquette yu bëri nag ci liggéey bi ndax moom mooy jëwriñu daara ji nekk membre ci kuréel gi ba noppi nekk tam koo xam ni yàgg nañ koo gis ci wàllum njàngum xasida defe naa vidéo yi jàlluñu ñëpp ñu gis ko mu dend ak ñoom Serigne Lamine Seye ak yooyu yàgg nañ ko gis kon nag am na ci vécu ak expérience boo xam ni wax dëgg yàlla bu du toon sax daara ji mu nga xam ne ñoom la àndal moom rek personnellement war nañ ko mën a woo ci jotaay bi mu wax ñu lu dul dañ ci njàngu xasida ñu ànd ak tam Serigne Alaaji Serigne Ba ma déggee Alaaji Serigne Ba dama naan du ngeen ne Serigne Ba rek xam naa moo gën a siiw moom itam ñu koy ziar bu baax moom it moo muy koo xam ni ci wàll bi ñuy wax background bu yaatu la ci am ndax jaar Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos moom itam am ci expérience boo xam ni comme li ma doon wax bu teewoon moom rek ñu ne ko kan moo la yebal mu ne ànduma kenn yebalu ma man rek maa ñëw toog dañ ko naan émission bi yow ñun ak yow rek mën nañ ko def ndax expérience bi mu ci am ak yu bëri yu mu ci xam
moom itam ñu koy ziar bu baax ziar suñu jëwriñ sëñ Laat moom itam mu am casquette yu bari fan yee damay wax ak sëñ Mouhamed Fall mu may def ay suggestion dama jéemal waxtaan ak sëñ Laat ndax dama gis ne yéen ñaar da ngeen nduroo ni ngeen di xalaatee ci wàllum njàng ak yooyu ci la ma sax suggéré émission bi mu ko dalaloon ma seetaan ko gis ci muy wax yoo xam ni ñu bari dañ koo bàyyi dañ ko tegee ginnaaw wàllum baat mooy lan wàllum corde vocale mooy lan ak yooyu wàllum santé ak yooyu yëpp ñu ciy waxtaan mu dégg mu wax ci loo xam ni jot na nag fi mu nekk nii ñu xam mooy lan xam lan lay jariñ ci bari ci wàllu boobu ñu waxtaan ci kon daal ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dalaloon tey fas yéene waxtaan ci thème bi li ñuy njëkk a def nag mooy présentation wàllum daara ji ak wàllu organisme ak kuréel gi loolu nag bu ñu ko waxee mooy daara ji kañ lañ ko sos mooy comme classique rek niñ ko xamee daara ji kañ lañ ko sos ci yan condition lañ ko sosee woon ak lan mooy organigramme daara ji ndax balaa ñoo ñëw ci kuréel bi nga xam ne moom lañ bëgg waxtaanee faaw ñu xamaat ne kuréel bànqaas la ci biir daara nga xam ni nit ki day doon membre daara doog a doon membre kuréel du ñëw rek dugg ci kuréel gi ba noppi ñu ne ko léegi da ngay dem def fële formalité pour bokk ci daara ji déedéet contraire bi la kon nag ñu xam kuréel gi ñan ñooy ay kilifaam ci daara ji maanaam ci wàllu organigramme fan lañ ko rattaché ak yooyu yëpp xam naa kon ñu jox kàddu gi sëriñ Ahmadou Thioune mu ñëw ci wàllu présentation bi waaye teewul nag dañuy def interaction képp ku ci bëgg a yëkkati ay kàddu rek ci saa si mën ngaa jël parole bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ziare sëñ Yuusufa ak mbokk taalib yi mbokk ak jotaay bi yëpp sëñ Ahmadou Bamba sëñ Abdou Laat sëriñ ak sëñ Faat ñëpp rek ak bépp jullit wala mbokk rawatina mbokk taalib bi ñuy teewlu di sant suñu borom ci jotaay bi ndax lépp lu am nammeelam la coobeeram la ak tawfeexam te ñaan mu bañ a nekk suñu jotaay bu mujj di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa di Cheikhul Khadim mu yàgg fi lool te ànd ak wér njabootu Cheikhul Khadim njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbokk taalib yëpp ak képp ku ñu ko yéene di santaat bu baax ci jotaay bi Touba HD ci jiitalu sëñ Ahmadou Bamba Gueye di rafetlu liggéey bu baax ndax gis nañ taxawaay bi gis nañ liggéey bi li sëñ bi rek moo ko la ñaan suñu borom yéen dinañ ci am mu may leen kàttan fekkee ak tal ba fi ngeen ko bëgg yóbbu rek ngeen am ci lu kawe njort barke Cheikhul Khadim waaw maanaam ci tënk rek daara Nourou Darayni Sicap Rue 10 moom mooy adresse bi moo tax ñu koy dàkkantale Sicap Rue 10 waaye moom ci début année 90 yi ci la sëñ Saali joxe tur bi waaw jamono yooyu ñu ngi ñaari tali waaw nekk fa wér na mbokk taalibe yi waaw waa kër sëñ maam Thierno Mbacke borom ñaq dar comme liggéey moom day àgg foo xam ne dafa laaj yaatal moo waral ñu jóge foofu ñëw sanc Rue 10 waaw Sicap Rue 10 mooy te mu jàkkaarloo Grand Dakar suñu ko xamul moo waral Nourou Darayni Sicap Rue 10 waaw moom 2013 la biñ ñëwee foofu sanc fa waaw diggante bi moom sëñ bi moom ñu ngi teg loxo ci daara ji waaw ñu ngi yëg yokkute ak ndollent ci fànn yëpp ndax sëñ bi moom képp ku am yéene gu sell jug da ngay liggéey sëriñ bi moom bu wéree ci yow dëggu sëñ bi moom moo lay teg loxo saa su ne ndax bi ñu fay ñëw amaana motuñu 20 nit 20 personnes waaye diggante bi mbooloo mi yokku na ba am nañ juróomi kuréel ak ay soxna ak ay tutànk te boo na xayma léegi mu jege ñaar téeméer ci membre ci daara ji waaw moo lay wan nii moom li suñ tubaab amul tànk ginnaaw tànk kanam la am waaye loolu lépp li koy wane mooy pastos ak dogu rek ak bëgg te lépp rek bañ a génn sëriñ bi ndax sëñ bi moom ku xam yëngum génnul ñaar yi mooy sunu borom subhaanahu wa taala ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw te képp koo xamee ni moom tënk nga foofu rek sëñ bi saa su ne dina la defal ndam ci li ngay yëngu ndax moom fi mu wootee mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul moom loolu la woote te def naa waa këram moom ci loolu lañ war a tënku rek mooy jaamu suñu borom ak liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw daara ji moom diggante bi gis nañu tawfeex bi ni sëñ bi defal waaw ndax am nañ fa juróomi kuréel yu yëngu foofu ci daara ji guddi ajuma yi
ak yeneen bis yi nga xam ne bisu nafar lay nekk maanaam lu ko dalee altine ba dibéer waaw ab saa su ne ñu ngi fay yëngu am na tamit wàllum njàngale bi ndax sëñ bi daa moom ci li ko gën a ñor mooy ni ko sëñ Saliou Mbacke daan waxe ne sama daara yi li ma digle mooy nan yar xale yi jàngal leen liggéey loolu waaw te def naa comme def mbooloo mi am na ci ay ndaw ci loolu daal saa su ne nay gën a góorgóorlu maanaam tàggat leen yar leen ci lislaam rawatina taalibi ba pare xamal leen ndax ku xool sëñ Muntaxa jamono ji naal bi ko gën a amal solo mooy daara ju mag ji bi ñu tuddee université ndax nee na moom njàng moom wàccul kenn waaw moom saa su ne day wane ni nit moom foo toll da nga war a sàkku xam-xam te sëñ bi moom bàyyi na fi lépp waaw bàyyi na fi lépp waaw bind na lépp moom ba bàyyi fi kon moom li si des mooy jëriñu rek ndax buñ ko defee rek suñu àddina dina jot ak àllaaxira dinañ jëm waaw loolu daal moom xam naa nay tàmbale rek boo ko defee ñoom sëñ Alaaji Sëriñ nag Cheikh Abdoul Ahad dina ci gën a doole ci fànn boobu. waaw macha allah sëñ Ahmadou waaw loolu di leer na nañ ndax wax dëgg yàlla liggéey bi ngeen ci liggéey noonu ci temps record comme ni ñu koy waxee 2013 ba léegi yàggul ku dégg Nuuru Daarayni di dégg tur bi mën nga jàpp ne sax xëy na ba ñuy sos Hizbut Tarqiyyah jamono jooju la woon ndax tur bi xëy na bokk niveau réalisation yi fi mu toll ci temps bu gàtt bi mën nga jàpp ne ñii xam naa ci lañ judd màggee ci nekk ci kon loolu wane na ni liggéey bu metti la ndax wax dëgg yàlla secteur boobu bëri na ay jeunes trop te ay jeunes moom manager leen jafe na kon nag liggéey bi ngeen ci liggéey macha allah defe naa mi ngi ay résultats mi ngi feeñ sëñ Laat bu ma doon laaj daara ji ndax sëñ Ahmadou wax na ko nee na am na juróomi kuréel moom xam naa neexul a gérer léegi dafa am benn organe boo xam ne moom mooy gérer kuréel yi wala boog dañ ne kuréel bu ci nekk daajkatam wala boog ña fa nekk ñooy gérer seen bopp wala dafa am benn kuréel boo xam ne dañ koo teg maanaam boo xam ni ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllum njàng xasida ci daara ji. jërëjëf sëñ Youssoufa nga may mun ñëw rek laata daanaka ñu mën a tontu ci laaj bi waaw di wax salaamaaleykum wa rahmatullah ñuy ziar bu baax a baax mbokki taalibe bi fi teew yëpp di ziar bu baax sëñ Youssoufa ñu dalal ak sëñ Ahmadou Bamba ak sëñ Faty di ziar bu baax itam jëriñ Ahmadou ak jëriñ Alaaji Sëriñ nga xam ni ñoom lañ bokkal liggéey bi waaw di ziar mbokki taalibe yëpp waaw yi ñuy déglu di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifatul am tariqatil muridiyya mu yàgg fi lool tànd ak wér waaw ak suñu Cheikh Jëmb Fall fi toogee jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem ku fi nekk tey sëriñ bi seexaloon sa maam ak mbokki taalibe yëpp rawatina jànkoot xasida yi waaw ñu ngi siyaar jànkoot xasida yëpp bàyyiwuñ kenn ñu koy durus ñu koy yëkkati ci kuréel di ko mawlut ak ñu koy rajas ñu siyaar ñëpp ak ñi koy def ci xeetu njàngum aw bàyyiwuñ kenn waaw seen naa Yuusufa laaj nga lu am solo waaw te it Ahmadou junj na ko sànq waaw ndax dafa mel ni bi ñu jógee ñaari tali ñëw yaatal liggéey bi si Sicap Duy Diis wax dëgg yàlla pas-pas lañ àndaloon waaw mu leer nañu daal Sëñ Tuubaa daal li Sëñ Lahadu Mbàkke waxoon rek waaw booy doxee ku dem ma dem ku demul ma dem boo geesoo gis mbooloo si ginnaaw waaw te it wax dëgg yàlla loolu sëriñ bi dimbali nañu ci waaw ndax it njàmbaar amu fi moom waaw ku ñu dimbali rek moo am waaw sëriñ bi moo ci teg loxo waaw moo tax saa yu ñu xëyee rek dañuy gën a takkaat laxasaay yi ngir wóor nañ ni lii du ñun sëriñ bi la waaw loolu lu am solo la itam waaw mu mel ni it ni ko joriñ Ahmadou waxee ñu demee ba am tawfiixu dem ba am juróomi kuréel ba daanaka di nekk ci tànku sos juróom benneelu kuréel waaw nga xam ni loolu tawfiix la ndimbal la waaye it xam-xam bu wér itam moo koy taxawal moo koy jëmmal ndax li may faral di wax am ay membre yu ñëw bindu amaana sax jafewut waaye lu leen téye moo jafe te lu leen téye moom lu wér la war a doon rawatina xam-xam bu sell ak xam it fa nga leen di jaarale moo tax Daara Nuuru Daarayni liggéey bi li sëriñ bi di dimbali ba mu yaatoo nii tey ba nga xam ne lu mu yaatoo rek ñun xeeb nañ ko saa yu ñu xëyee dañuy delloo compteur yi zéro jàpp ne ñu ngi soogaa tàmbali loolu bokk na tamit ci secret Nuuru Daarayni waaw du ñu naagu mukk ci liggéey bi duñ ci gis suñu jëf itam mukk saa su ne rek dañuy jàpp ne suñu xëyee rek
tey la liggéey bi soogaa tàmbali maanaam loolu bokk na ci li nga xam moo lay jëmale kanam nga xam ne nag li nga xam ne moo ci ëpp solo muy commission conservatoire bi nga xam ni waaw commission à part la boo xam ni daanaka moo coiffé kuréel yëpp moo yor kuréel yëpp waaw nga xam ni macha allah képp koo xam ne nekk nga fa rek maanaam nekk nga ko am expérience koo xam ni gën gaa gàtt xëy na jàng nga ñaar fukki at nga xam ni loolu tamit luy jariñ la ndax boo dalee ay ndaw ba ñuy ñëw te daanaka mënoo leen jaarale ci yoonu njàng wu leer daanaka yàgg tamit da nga leen di gis ñu jéem dem feneen waaye macha allah lu ñuy gën a dem saa su ne ndaw ñi ñu gën a bëgg daara ji surtout mu nekk zone boo xam ni ce n'est pas évident muy zone Sicap Rue 10 Amitié Point E nga xam ne ñu suñu membre yëpp foofu lañu dëkk nga xam ni loolu kon lu wér nga xam ne bëri na ndaw ñi nga xam ne xëy na ñu ngi doon nekkoon ci weneen yoon sax mi ñëwee ci daara ji sëriñ bi dimbali nañ ñu ba xas dëgg rek moo lañ ñor fi mu ne nii te loolu yombul woon kon su ma tontoo sa laaj waaw commission conservatoire boobu daal moo yor lépp luy kuréel ci daara ji ci njiitalu jëwriñ alaaj sëriñ ba mi nga xam mooy njiit li nga xam ne moom it doxal na ci liggéey bu am solo ba ñu santee daara ji ba léegi waaw wax dëgg yàlla ndax moom jotam maanaam xéewalam maanaam lépp dara nanguwul dara nanguwul kuréel yi maanaam xam ñàkk jotam waaw maanaam investissement bu doy waar la def ci ndaw ñi ci formation waaw loolu ñu koy seereen mbokki taal bi yëpp ñu xam ko waaw te xam ni daal nu daal maanaam conservatoire bi daal sëriñ bi dimbali ne ba mu nekk conservatoire bu am doole conservatoire boo xam ne ña fa ne am nañ expérience waaye ña fa nekk itam tayaluñu waaw ndax conservatoire buy répété yaakaar naa ne bariwu fi waaw te conservatoire dafa am ay bésu répétition yoo xam ne bokkut ak kuréel gi dara dañuy daje di répété di tënk ngir li ñu wane foofu rek mooy maanaam ni mu tudd rek muy njàng du jeex mukk njàng la tudd kon dañuy jàng rek du jeex di sottante xalaat di saytu mbir yi ba di ñaan saa su ne muy gën a ñoŋ. macha allah sëñ Laat kàddu yi am na solo loolu te xamee nañ ci ne kon mbooloo mi li muy am solo wala boog liggéey bi li muy rafet xam-xam moo ci tegu ak pas-pas waaw te comme ni nga ko waxee rek moom secteur boobu ñi fay nekk maanaam socialement faw nga doon psychologue pour téye leen du doon rek am taalibe rek déedéet faw nga xam ñii li ñuy dund xam noo leen ci wooye maanaam tarbiya la nekkul rek daara boo xam ni dañuy ñëw nga leen di xool di séntu ci ñoom ne ñii ñooy yori ëllëg bi kuréel gi wala dara déedéet li ngay njëkk a def mooy tàggat leen xam ne faw ñu liggéey ba am fu ñu àgg nag maanaam kuréel gi ak yeneen bànqaas yu mënti doon ñu mën leen cee jariñoo defe naa kon leeral na ne conservatoire boobu moo yor wàllum njàng mi Alaaji Sëriñ Ba li ñu lay njëkk a laaj mooy conservatoire bi niñ ko tënkee mbooleem ñi nekk ci juróomi kuréel yëpp ku ci nekk dafay am ndaw yoo xam ne dañ leen di yabal ñu dem sekk conservatoire bi wala dañuy jàpp ne rek comme kuréel 1 ña fa nekk ñoo ëpp xam-xam ëpp expérience kon nañ jël membre yi nekk kuréel 1 ñu doon conservatoire nga xam ne ñoom ñooy wàcce jàngale mi ci kuréel 2 ak 3 ak 4 wala boog ñeneen ñiy doog a bees yëpp itam dañ leen dugal ci conservatoire bi ñuy nekk ak maanaam ñoom Sëriñ Ba ak ñooñu ngir am ci ñoom expérience wala boog yéen da ngeen ko téye rek xam ne gannaaw fi mu nekk ni formation ngeen toll ñi am expérience te yàgg ci ñoom ñooy téye liggéey bi ñeneen ñi taxawaay di jàng. daal comme ni ko jéewuñ waxee ak bàyyi laa def maanaam dafa nekk daara joo xam ne dañu war a sant yàlla sant Sëñ Tuubaa daal ndax expérience bi xam-xam beeg yëpp comme li nga wax sànq jëwriñ rek jëwriñ moom mooy jëwriñu daara ji waaye kuréel gi rek expérience bi mu ci am dafa doy waar dañ koy soxla fépp bàyyi laat mi noonu si Moustapha Ngom si dina mënuma ko lim daal ñoom ñëpp
ñoo seq conservatoire daara ji kuréel nag dañ jël ku nekk kuréel la ku nekk am kuréel bu mu yor di leen taxaw ci liggéey bi di leen taxaw ci lépp waaye daal li ci gën a am solo mooy conservatoire bi ñi ko seq dañ cee génnewaat comité pédagogique xam ñaar xam-xamu jàng kon ñoo ngi histoire Daaru Xudoos daara yu mag yëpp ñu ko amee ñoo xam ni ñooy saytu wàllu njàng mi ñu génne daaj cosaan yeeg daaj mag ñi di ko génne li ma ci gën a yéem sax mooy des fois bu ñu toogee nii comité pédagogique bi di tënk ñaare dañ jël benn daaju mag di ko tënk waaye léegi li ma ciy gën a yéem mooy gars yi liñ ciy dolli waaw loolu moom da nga xam ne Sëñ Tuubaa bàyyiwuñu daal ñaare daaj yi jàng yu bëri gars yi di yéemu dëgg la mag ñi lañ koy roye waaye lañ cay dolli loolu ñun moo ñu yéem chaque jour dañ koy wax waaw chaque jour loolu dañ koy wax maanaam ku ci nekk rek bu ci joxee xalaatam ci buñ tegee daaj comme daaj bi jàng ren us ñaaw laa mën a doon fan xam ni Baye Mataan Mbaye moo ko jàng bu laat ñëwee wax xalaatam waaw buñ ko ci defee day gis ni day gën a toog rek suñ am na soit ngoom Seydina gaa yëpp rek buñ ko boolee rek day gis ni lii day nekk waxi Sëñ Tuubaa comme ni si ñam laan waxee woon ni ñetti murit fu ñu nekk rek luñ tënk waxi Sëñ Tuubaa waaw daaj yi doomu werante du am xëccoo du am dara du toog tënk ku ci nekk joxe sa xalaat ñu rafetlu ko boole ko teg ko ci taabal yi daara ji nag kuréel gu mag bi moom moo yëlif daara ji moo yëlif kuréel yëpp ñaare buñ jàngee pare sax yeneen kuréel yi ci li ñuy jël roy ci comme ni ko bàyyi laa doon kii suñu Ahmadu waxee bi ñuy ñëw ci daara ji benn kuréel moo fa newoon mais Sëñ Tuubaa dimbali nañu am kuréel 2 3 4 ba 5 ba kii gone yooyu nag da leen tàggat ci njàngum mag ñi boo xool chaque jour mag Sëñ Ahmadu dañ ciy waxtaan xale yi duñ leen nangoo jox yenn daaju way sax suñu mbéy suñu ndaw suñu siise si xelal siise waaw yooyu ci lañ leen wax si Masamba ci lañ leen gën a tàggat ñaare booy xool chaque année sax dañuy jël lu mel ni ñeenti yi wax si Masamba liggéeyaat ci loo xam ne buñ paree dañ koy jox xale yi ñeen roy leen ci mel ni jës bu wax si Masamba moyen bi mu xaddimaat dañ koy jël liggéeyaat indiyaat yi leen yëg-yëg xam ne ci mag ñi lañ koy jëlee buñ paree jox tout tànk yi neen yër leen ko ñaare booy xool dañu am benn timbre boo xam ne boo déggee jàng da nga xam ne ñii waa ñu timbre nuur daal comme histoire yi ñu amee timbre am Daaru Xudoos am timbre am ñun noonu lañu amee timbre boo xam ne boo ko déggee xam ne lii njàngum nuur daal ñeent yi jàng wax si Masamba boo ko déggee xam ne lii waa Daaru nuur daal ñooy jàng même ba ci gone yi sax boo déggee ñu jàng damay dal ci ñoom des fois mi day kuréel 5 wala kuréel 4 di jàng damay yéemu ci yàlla ndax day ni ñuy royee kuréel ci njàng bi nga xam ni lii tawféex la te daara ji bi ñu koy door a sos sunu njàng mu bari dafa xaw a jege woon histoire yi waaw roy histoire yi ba dëgër nee ba dëgër nag jël mag ñi fas yéene ñu roy nag daanaka duñ ci bàyyi dara daanaka booy xool su amul ne bu ñu génn loolu di jàng année yi passé yëpp gis waa ko sama sàmba 78 mois bi 78 mu xaddimaat 78 ñeenti yi 71 mooy que soxna Fat Diaby ak yeneen ak yeneen ak yeneen dañ koy liggéey léegi boo ko tegoon fii da nga xam ne lii njàngum nuuru daal loolu nag sant yàlla la ndax liggéey rek comme ni ko bàyyi la doxee liggéey rek moo am solo ndax booy xool ñun ñii ñëpp ku ci nekk am nga looy def waaye daara ji bu soxlaa da ngay ñëw daara ji soxlaa da ngay bàyyi li nga def lépp ñu ñëw ñun ñii ñëpp Ahmadou mii newoon na histoire bàyyi laat man mii ñun ñëpp liñ xam histoire lañ ko xamee waaye man njàng dolliku naa ci loo xam ni dëgg yàlla noonu daañ la ma dab waaw jël daaj wala nga jékki-jékki sax daaj dikkal la boo xam ne ñun ñëpp dañuy dal jékki-jékki daaj dikkal ñu tënk ko jàng nga yaakaar ne mag moo ko jàng fekk ñun ñoo ko tënk jàng xam ni ñu demee dalay wàdd histoire yi ñu dalay joxaane Daaru Xudoos ñu dalay matara jën kenn te loolu
damaa jàpp ni yokkute la ci xasida yi ndax mbir comme ni ko bàyyi mbir mënoo ci nekk ay at ay 30 ans 20 ans te mënoo ci créer dara loolu yaakaar naa dellu ginnaaw la sax loolu kon yaakaar naa Sëñ Tuubaa na mu ko daan solee mag ñi xam dañ daan jékki-jékki gis mag ñi suñ may créer benn daaj loolu Sëñ Tuubaa moo ko jox waaw lii sëñ Yuusu Ndaw mi daal di wax moo créer dem Alaaji Siise daajom boobu moo créer mais loolu jugu fi Sëñ Tuubaa li mu daan maye jugu fi kon ñun ñu nekk ci xasida yi yàgg ci loolu def ci ay léegi def 30 ans daanaka macha allah yàlla na gën a yàgg léegi ñun normalement war nañ mën a toog Sëñ Tuubaa jékki-jékki indi daaj boo xam ne daaj bi du rax àdduna du am pecc doo am dara waaye boo ko déggee xam ne lii Sëñ Tuubaa moo koy def ci yow te loolu maanaam yàgg ci xasida yi moo koy may jàpp bañ a bàyyi moo koy may kon daal daara ji wax dëgg yàlla comme daara yi mag yëpp rek am na administration am na finance yooyu sax xam naa Sëñ Ahmadu dina ci yegg si daara ji daal organiser nañ ko wax dëgg yàlla kii ñu jiite tamit mooy Sëñ Ahmadu mi nangul nañ ko njiiti gi ñu jiite wax dëgg yàlla te jàmbaar la ku am xel la ci liggéey Sëñ Tuubaa te li nga wax rek ñëpp ràññee nañ ko ci liggéey Sëñ Tuubaa daara ji daal lépp lu daara yi mag yi am fas nañ ko yéenee am ci kàttanu Sëñ Tuubaa après waxtaan bi incha allah leer nañ te defe naa da nga anticiper sax ci point yu bari yoo xam ni bokk na ci ñu war a waxtaanee muy wàllu identité njàng daara ji ndax loolu bu njëkk ba li ñu gisoon li ñu daan gis mooy daara bu ñëw taxaw rek maanaam ñaari plate lañ lay tegal dañ naan la soit da ngay roy Daaru Xudóos wala nga roy Hizbut Tarqiyyah leneen loo ci mënti dugg fii sëñ bi doo fi def lu nit mën a xam maanaam nga xam ni maanaam kuy jéem a indi sa yoon sax nit ñi dañ maanaam dañ lay tàmm di la xoolee bëtu nañ ko seetaan xool nañ ko seetaan waaw dañ maanaam ndax nit ñi daa am benn waaye boo xam ne ndeysaan maanaam ci samay activité professionnelle laa ko xamee xamoon sax ne day dégg jàng ak yooyu ndax bu ñëwee daanaka duñu fekk yooyu noonu benn bis ma am cant yu amoon Kastoor ñu daje fa ñu toog di waxtaan yooyu ci wàllu njàng mu ne ma ñu waxtaan ci biir affaire njàng am kuréel bu doon jàng mu ne ma nag kuréel yi daal man des fois seen daaj yi niñ koy jàngee day ute ma ne ko am na ci loo xam ne nag timbre la des fois mooy tax mu ute kii mën na jàng lii kay jàngale la waaye seen timbre day ute ba yow boo ko dégloo da ngay foog ne ñoom ñaar li ñuy jàng du benn ci laa sax xamee ne moom kuy bàyyi xel kuréel la mu ne ma est-ce que xam nga lan mooy problème mu ne waaw mu ne ma nit ñi dañoo dem ba nga xam ni daaj yu bari dañuy jël collé ci identité wala benn identité benn timbre nga xam ne mu ne ma fi mu ne nii kuy jàng 78 di jàng jës bu 78 nit ñi bu ñu lay natt dañuy déglu jës bu 78 Hizbut Tarqiyyah pour xool ndax yow dégg nga 78 maanaam du ñu dem ci mag ñi déedéet dañ naan ñii ñoom 78 moom ñii ngay déglu Hizbut Tarqiyyah ngay déglu waaw ñoo ko moom fi mu ne kuy déglu maanaam soxna Fadja wala nangam dañuy xool yow li ngay jàng bu ñu bëggee xam ndax yaa ngi ci yax bi wala déet dañuy mën nañ bañ a dem ci mag bi dañuy déglu benn son Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos nga xam ni mooy fekk si li nga wax nga xam ni identité li fi amoon mooy da ngay ñëw fii baa nga ñëw fee ne ci diggante bi wala nangam ci waaye mais gis nañ ne dafa mel ni yéen da ngeen jël option wu ne comme dem ngeen ba dëgërlu comme ni nga ko waxee dem ngeen ba roy ba toll foo xam ni nag fi mu nekk nii am ngeen ci conservatoire ay boroomi xam-xam ñoo xam ni mën nañuy roote ci mag ñi bu fekkee dafa laaj defaraat ñu defaraat bu fekkee dafa laaj systématiser ñu systématiser waat mais du doon rek dañuy ñëw rek nit ñi xel li ñu ñëw jëlaat loolu tam defe naa point bu am solo la boo xam ni partie bi ñuy dugg léegi ci wàllu dugg ci seen répertoire xool maanaam yéen ngeen di jàngee style bi ngeen di jàngee ak wàllu boobu dinañ ci ñëw mais sa wax ci itam jàngee naa ci ne daara ji conservatoire bi ni muy doxee mooy borom expérience ñi nekk ci kuréel 1 bi ñoom ñoo fexe ba xam daara ji ban style lay jàngee ak ban gis-gis la am ci njàng ñoom nag ñoo koy wàcce ci yeneen kuréel ndax kii ñëw xamagut njàng ni mu mel kooku defe naa boo ko bàyyee muy jàngale identité bi nga bëgg wala timbre bi nga bëgg a dégg ci say kuréel 4 wala 5 nga xam ne bu ñu leen déggee dañ naan lii de kuréelu Nuuru Daarayni la xaw ma ban la ci nag est-ce que du 3 bi ñi naan déedéet kay xamee naa ko ci 2 bi waaye dañuy xam ne timbre bi moom Nuuru Daarayni la comme ni nga koy amee ci Hizbut Tarqiyyah kon loolu dafay mel ni liggéey boobu wane na ne ñi yor liggéey conservatoire mooy ñi nga xam ni kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel 1 bi xam naa damay jox ñoom sëñ Bamba ak Ablaye Fati waaye benn question rek nga répondre ko bu ci lu gaaw maanaam tey jii gis nañ ne membre yu bari bu ñu dugg ci kuréel bi bu ñu duggee rek seen bët dafay nekk ci kuréel 1 maanaam ki dugg tey ñu yóbbu ko kuréel 5 kooku moom bu gisee sëñ Ba mi ngi naan kañ laay dem bay toog ak moom kuréel mu may daajal bu duggee ci daara ji moom loolu lay njëkk a imaginer naan sëñ Ahmadou si kii moo mën a jàng kañ laay dem ba xam naa bu ma toogoon jékki-jékki rek
toog ci kuréel sëñ Ahmadou di jàng ñu ne ma yaa ngi kuréel 1 damay xam ndax bu ñuy dugg ndeysaan cofeel beeg yooyu yëpp day ne ci ñoom maanaam système boobu noonu yéen maanaam pour yéeg wala pour dugg nan ngeen ko tëralee ndax da ngeen def périodiquement ay test wala da ngeen xaar ba gis ne kuréel 1 soxla na élément ngeen doog a dem jël ko ndax loolu des fois mu indi ay tension ci biir daayira yi ñu naan kii lu tax yéegul foog ne rek kuréel moom boo demee ba am niveau rek da nga war a yéeg finalement kuréel gi mën na doon 70 personnes ñu ne kuréel 1 mais kii mënuñ ko bàyyee kuréel 2 parce que daa am niveau fekk na léeg-léeg nga gis ku des kuréel 2 at yu bëri mais dañ naan la peut-être ñi nekk kuréel 1 ëppuñ ko niveau mais nag kuréel 2 dañu bëgg mu dëgër donc foog am ñu am niveau ñu fa nekk bon mais finalement ñi ci nekkul moom dañuy xam nga rek ay bruit lay indi lu tax yow yéegalaguñ la daa am benn waay bu ma daan wax loolu saa yow yéegagoo kuréel 1 ba tey yéegagoo kuréel 1 ba tey nga xam ni moom ñoom ni ñuy xoolee rek mooy soit day am performance yéeg bu yéegawul ça veut dire que il n'est pas performant yéen nan ngeen tegee système boobu ci wàllu yéeg ak wàllu boobu. xam nga daara ji daa am nu muy doxe ndax bu dee wàllu ay yéeg ay wàcc xam nga ñaare sax ku war a yéeg sax xol yëpp dañuy xam ne kii daa war a yéeg mais gis man sax damay toog ma ñu bàyyi daal ñëw ñu ne tout tànk bi de war nañ ko yéeg ko dégg nga li muy jàng mosuwaat moom wax la ko jëriñu wax keneen wax la ko da ngay xam ne kii daa war a yéeg mais problème boobu fépp la problème kuréel 2 ñaare mooy nekk problème mu daara yi ndax booy xool daara yëpp dafay am parce que li nga wax dafa am xale bi ñëw ci daara ji tag rek kuréel 1 rek lay gis ndax mooy nekk reebam loolu lay bëgg toog ñoom sëñ Ahmadou wala ñoom bàyyi laat jàng loolu rek dañ la koy wax sax ñoom tout tànk yi chaque jour dañ la koy wax mais problème bi ngay am mooy xam kuréel na ñëpp mënuñu faa nekk chaque jour kuréel 2 loolu laa leen wax ñaan kuréel na ñëpp mënuñu faa nekk te problème mooy ñun am nañ benn sens ndax kuréel na ña fa nekk ay ndaw lañ te gars yi ñu ci bëri seen liggéey Dakar la fii maanaam voyage wuñ demuñ fenn buñ doon woy répétition dinañ ñëw événement dinañ ñëw doon woy sasi dinañ ñëw kon naa leen ñun liñ man mooy former leen ba boo mënul am niveau kuréel 1 tamit ngeen jege ko waaw kuréel yëpp former leen ci jaaju mag ñi ci njàngu mag ñi ba boo jegewul kuréel 1 sax ngeen xaw ko cof tuuti chaque jour dama naan leen na ngeen fexe ba kuñ ciy jégal kuréel 1 lépp luy daaju suñu laaj si nga mokkal ko lépp luy daaju suñu mbay basit wala tawil nga mokkal ko suñ ma sàmbe yi ñun niñ ko tënkee di ko jàngee nga fexe mokkal lépp boo yéegee problème boobu doo ko am ak ñun chaque jour dama leen koy wax léegi li ci gën a am solo mooy des fois ñun day gis benn tout tànk sax man jàng nga ko yéegal ci kuréel gi mais da ngay xalaat boo ko yéegalee comme ñu yem ci yeneen daara yi rek mu indi ay coow wala yooyu ñu koy xalaat waaye ñun soxlaaguñ ko pour renforcer kuréel 1 bi mais dinañ ko soxla ji ndax des fois ku mel ni bàyyi laat day ñëw ni la kuréel 1 de war nañ ko renforcer wala nàngam mais tout temps yooyu tamit faaw nga def ci ñoom loo xam ne bala ngeen mën yéegal kuréel na def ci ñoom lu dëgër waaw ndax fi ma nii problème mu man damay gis comme ñun feri ji bi ñuy feri ji ñun comme man sëñ Ahmadou bàyyi laat ñoom Moustapha Ngom gars yi du bokk feri ji tout temps yi day wuute li koy waral mooy formation bi ñu def fi ñu jaar ñoom ñun fi ñu jaar fa lañ leen bëgg a jaaral ñoom ne dañuy yàkkamti loolu mooy nekk problème mu daara yi xam man bi may nekk histoire xëy damaa rampe ba yéeg kuréel 1 Ahmadou mi noonu bàyyi laat ñeneen ñun dangaa rampe nag da lay teg ci axe ngay rampe ba xam ni kuréel 1 moom ñor na maanaam gars yi sax ñoo koy wax waaw kuréel 1 ñoo lay soxla ci boppam ñaan sawaay ji dañ koo soxla nga ñëw waaw ku soxla ku waaw bëgg jox kàddu rek mën na bàyyi la bisimilah point yooyu moom waaw point la yoo xam ne day doon souvent yu tabu waaw ci kaw bon waaw ci yenn kii mais daal dafay am ay problème la dëgg la day c'est am ci vrai daara yi ñenn ñi duñu xam concept keroog am na ko ñëw ne ma saa yi kañ nga ma yéegal kuréel la ma xool ko xam ni kii maam ñun soxlawuñ xam nga kuréel la tey boo da war a toog jékki-jékki nii soxla nañ ay yuuxukat kuréel la noonu lañ koy sélectionné comme tey ñu jàng événement nga seetlu ni njàng mi yuuxu yi des na manqué na wala nga ni tey
kuréel gi de manqué na ay riimkat wala manqué na ay xëcc ñuy xëcc ñun noonu lañuy yéegale tey boo xool am na ñaar tout tànk bu ñu yéegal bu jógee kuréel 2 ñëw kuréel 1 xëcc rek lañ koy doy ndax jàng ba mu lay xëcc kat day wadd te kuréel 1 dafa war a am lépp jàng xeetu baat yëpp des fois dañuy soxla nit xam ne yuux lañ koy soxla mu xëcc ko indi ko xam ne loolu rek lañ koy doyee des fois riimkat la ñuy soxla su ñu xamoon nag moom chaque jour danaan ma tout temps bu ñu yéegal nañ xool yaram ak teggi ma rek fi muy dugg ak fi muy génn ak loolu da ci am solo dëgg la waaw su ñu xamoon moom chaque jour daf may fàttali naan tout temps gi nañ leen xool seen yar seen teggi seen nangam waaye ñun li ci gën a am solo rek mooy ñun sunu liggéey mooy dañu bëgg fexe ba kuréel yëpp am niveau ba naari tey ki fi doore ñëw ak ki fi mujjee ñëw ñu yem niveau dëgg la ko defee kuréel 1 bi buñ demee ndax kuréel 1 moom gars yi bu yoree ñaari soxna ñu yor ñetti soxna jot day xaw a ñàkk lu mu koppar gi waaw si ñoom Fatick la ñoom bi mën nga xëy mën nga xëy fasee soxna rek tàmbale waaw mën nga xëy gis benn waaye bu jékki-jékki rek gàddu valisam nga amoon yaakaar ci kuréel dal nañu ñun suñu benn membre dem États-Unis ci kele kuréel gi la yooyu day am mën nga xëy bàyyi laa diri wala man mii ma xëy diri sama valise dugg ci avion yi yow wala suñu Ahmadu wala kenn waaye gars yi léeg-léeg ñu jaayante loo leen ne ni yéen mënu leen dem waaw moom kay tout temps yi sax ñu wax la ni yéen moom lu mën a xew bu leen dem mais man ñun tam dañ leen gëmloo neen yéen ay relève daal góor-góorlu dem ëllëg ñun lu ñu yàgg da leen bàyyi kuréel gi incha allah léegi nag ñi ngay bàyyi faaw nga defar leen ci xam-xam pédagogie ndax jàng fi mu toll nii pédagogie ak xel mooy tax ñu mën laa dégg waaw léegi nag loolu boo amul duñ la dégg ndax man fi mu ne damay def benn constat ci kuréel yi mag yi ñi ci mën daaj dëbbe sax bëriwut bëriwut gars yi mën jàng lool mais pour nga gis benn médaille yi bàyyi Youssou Ndaw boo xam dañ ko war a teg fi ñu ko war a teg jàng ko mu normal problème la wala suñ lus wala suñ mayib bu normal dëbbe bi normal aw bi normal problème léegi nag loolu li koy waral mooy ñàkk formation mooy nga jël tout temps gi mu ñëw da nga koy jàngal ay daaju waaye yooyu mooy indi yooyu xam tout temps bi maanaam dina mën a jàng nii mais tey jii day desee nekk hardcore comme ñun suñu jàng nur daal bi dafa dëgër ñu am góor la ñuy jàng tey jii am ñoo xam ne tey jii li ñu mën a jàng bu ñu leen sélectionné woon dañuy kaas jàng daa métti parce que jàngum góor la du laal suuf waaw du laal suuf yu Bamba Gaye noonu lay def bu méttee rek mu naan sëñ bi day yàq suñu baat yi parce que loolu mooy niveau nga dëgg loolu mooy niveau loolu mooy tax yow li ngay sabaat li muy soxla da koy mën di jox ci lépp te day yokk sa niveau jàng dëgg la loolu dinañ ci ñëwaat sëñ Ahmadou Bamba xam naa daam lu ci yokk waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sama jiwén yi ma fi toogal yëpp maa ngi ziar sëñ Ahmadou Thioune sëñ Abdou Lahad Alaaji Sëriñ Ba sëñ Baye Fati ak sëñ Youssoufa di rafetlu jotaay bi di ci am mbégte lool di dolliwaat nga may ma rek parce que dama fay taxawee ñaari casquette casquette chroniqueur ak casquette jiite liggéey bii di THD mën nañ ni bii mooy suñu première émission officielle kon c'est l'occasion suñu abonné yëpp ñu sant leen gërëm leen ci teewlu gi ndax THD yaakaar naa ni biñ ko ubbee ba tey li si ëpp ci liggéey bi ay animation loolu ak ay reportage donc ñun am nañ taw feexu tey la première émission officielle tey jii dañ ko amal mu nekk une émission podcast ñun ñoo ko sàkkoon bëggoon nañoo def une émission vidéo mais ñun ñoo bëggoon innover def une émission podcast ndax dafa nekk loo xam ne faaw nit ñi xam ne bari na ay canaux ak i moyens yoo xam ne mënees na cee def émission ci loo xam ne peut-être c'est avec des faibles moyens parce que tey Touba HD dafa taxawee casquette agence de com am na entreprise yu bari yoo xam ne ñu ngi lay taxawu ci wàllu communication loolu tamit ñu leeral ko léegi par rapport ak li fi sama gars yi jot a développé ci wàllu kuréel Nour Daarayni mu doon vraiment lu am solo ndax jànge naa ci ne
seen timbre da ngeen ko uniformiser ba nga xam ne kuréel yëpp ñoo bokk timbre bi ñuy jànge jànge naa ci itam ni kuréel 1 bi moo nekk disons moo jiite peloton bi jànge naa ci itam ni am na ay critères yoo xam ne moom ngeen di tànn pour yéegal pour ascension bi léegi am na ci ay laaj yoo xam ne bëggoon naa ko laaj itam ndax dañuy seetlu ne am na ci le principal problème ci yenn daara yi mooy kuréel bu nekk en dessous du kuréel 1 daanaka amoo droit am ambition daanaka su ma ko waxee mooy doo peut amoo sañ-sañu am sa comité pédagogique bu mën a proposer yenn daaj yi. maanaam da ngay liggéey pour kuréel 1. waaw bon da ngay liggéey en attendant disons bon. loolu sax li nga wax nii c'est-à-dire c'est en ordre précipité. maanaam jubloo gu moo wax foofu. maanaam li ma jubloo laaj mooy est-ce que dal na leen ngeen am disons benn kuréel 2 wala benn kuréel 3 boo xam ne seen niveau àgg na foo xam ne mën nañoo doxal seen bopp ci wàllu programme ak ci wàllu daaj. sans pour autant disons tête bi moom mënut a ñàkk parce que yéen a jiite liggéey bi. est-ce que di am ngeen niveau di dal na leen ngeen am niveau yu am yu toll ci niveau boobu kuréel yu am yu toll ci niveau boobu ba nga xam ne vraiment soxla nañu émancipé wu par rapport ak kuréel 1. benn waaw benn ñaareel ba tamit yéen loolu ban appréciation ngeen ci am. beneen question bi ma bëggoon laaj mooy bu fekkee ni en fonction de lenn ci liy composer mélodie wala wàllu polyphonie comme ni ñu koy waxee ci ngeen di xool. ci li ngeen soxla parce que tudd nga fi xëcc tudd nga fi yuuxu affaire yooyu tey est-ce que tey du xaw a légitimer maanaam est-ce que du daganal tey kuréel yi nekk ci suuf bëgg comme lii par exemple di nga dem benn institut boo xam ne di nga compter 5 kuréel yoo xam ne ku ci nekk sa programme daanaka yaa koy génneel sa bopp proposer tey jii maanaam le fait que yaa ngi ci kuréel 2 bu dee à titre personnel nit ku ci nekk am nga yéene xëy suba bi nga yéeg am kuréel 1 rêve la kuréel 1 rêve la mais kañ lay doon léegi en attendant muy doon ndax tey jii kuréel bu nekk war nga mën a gëm sa bopp carrément nga xam ne di nga mën a am benn kuréel 1 2 3 4 bu dëgër këcc boo xam ne nii ku naan kuréel 1 ngay diranteel mbagg sax faaw nga jaar ci classe préliminaire yooyu waaw loolu daal mooy question bi moo doon ko laaj seen laata gars yi débat bi nag dama bëgg mu tax mu bax vous êtes trop réservé léegi waaw am naa seen laat mooy ñëw ndax point bu muy wax nii bu am solo la kuréel damay daan dégg ñu naan kuréel 2 balaa ñoo gën a mën a wane performance mooy ñu dem ba ñu leen di gëmloo ne da ngeen war a concurrencer en fait concurrence nag du lu ñaaw lu ñuy wax comme yi fi xew mais da ngeen dem boo xam ni tey jii kuréel 2 kuñ ci génn yóbbu la kuréel 1 da ngay am lu la metti ndax da nga naan dafa am dynamique bu ñu kase dañu doon liggéey kuréel 2 loo xam ni dañoo bëggoon naa mais bon xam naa boo gars yi dinañ ci tontu. mais la plupart xam nga ni ñii leer na la ni ñii. sëñ Ahmadou moom bi ma présenté noonu daal la faral ci débat bi. non ñii li ñuy liggéey ci kuréel 2 3 4. pour mu defar kuréel 1 la xam nga ñii bu kuréel 2 tàmbalee taxaw. naan non ñun nangam sëñ ba daan leen waa léegi kaay la yow mii kaay yéegal kuréel 1. yow mii bisimilah sëñ Atia. fekkee yow xamoo daal booy ñëw bu daan dégg lañu jàng yaa ngi kuréel la ñooy jàng te man dama seetlu ci ñoom lu garaaw lu jafe ci kuréel mooy kaw moom mën nañ ko te loolu dafa jafe ci kuréel maanaam booy xool bii ñëw ci daara ji ñoom xam nga li ngay wax noonu maanaam loolu dinañ fa yegg mais étape la li ngay wax noonu kuréel la kuréel yooyu ñu bàyyi leen bañ dem ñuy jël seen programme ñëw di proposer conservatoire lii lañ bëgg a jàng xam nga loolu étape la mais yegguñ foofu fi ñu yegg ak ñoom mooy xam nga tey ñun dafa am lu ñu gëm li ñu gëm mooy formation bi ñu defal lañ leen bëgg a defal mooy da ngay nekk histoire xeer lépp luy sëñ Mayib nga répété ko lépp luy sëñ Alxaaji Cissé première version bi nga répété ko sëñ Massamba nga répété yëpp sëñ Aliou Fall nga répété sa képp lay kàttan
ah yeneen daaj yu mag yi noonu léegi tout temps boo ko jaaralee foofu ba mu répété loolu lépp après nag mën nga ko may liberté ndax day am expérience après mën nga ko may liberté nag ñoom ñuy génne seen programme wut seen comité pédagogique comme kuréel 1 ni muy tënkee màggal ay daaju màggalam génn ko après yow di dañ yeggi foofu mais ñi ngi ci yoon bi mais yegguñ foofu mais ñi ngi ci yoon bi kon su ma comprendre bu baax ndax ñoom booy kaa bu mel noonu amagoo leen ko amaguñ ko mais loolu dinañ fay yeggi ndax booy xool ñoom bàyyi laa duñu bàyyi ma xool na wala suñu am ñoom bii ñëw ci daara ji xamuñu dara sëñ mayit bu baax sax mënuñu ko jàng mais bu ñuy jàng guddaay ñu toog ci ginnaaw di dégg maanaam lavage cerveau la leen defal mooy tout temps yi dafay ñëw nekk ci beneen daayira ñëw dèjà bu ñëwee esprit daayira bi da nga koy dindi ndax da ngay bëgg muy sol baylaat di murite di durus xasite bu julli jotee mu julli nekk murid saadix loolu da nga koy xeex buy kuréel takk montur iti foor yëpp da nga koy raag ak moom ba pare ba didd ko da après li ngay def ci moom mooy tàmbaleeg moom ci basum njàgg mooy kuréel de ay tur si répété nañ ko lam yenoon ni répété nañ ko te yooyu dafa baax ci kuy door a dal effectivement léegi li nga wax noonu nag ñoom ñi ngi ci yoon boobu ndax kuréel yi booy xool événement kuréel bu toog da nga naan sa morom moo dàq ba ci kuréel 5 mujjee kii rek presse boo nekkee ci biti daara ji dégg la ñuy presse sax sa xel day xaw a dal daal da nga xam ne ñii dinañ mën a jàngi ba ci am na tout temps yi nekk kuréel 3 yoo xam ne ñun dañ naan est-ce que mënuñ leen jëlee kuréel 3 yóbbu leen kuréel 1 ndax mën a jàng kon loolu dinañ fa yegg mais loo gis étape la daara moom lépp étape waaw Ahmadou Bamba li nga laaj dafa am solo waaye côté boobu li ma ci leer rek mooy Alaaji Sëriñ wax na ko léegi waaw dafa am solo lool li mu leeral ndaxte boo dee xool lépp lu jëm ci kuréel bu fekkee ni daanaka kuréel 1 bi xam na yoon yu muy jaar rek dina fa mën a jaarale kuréel yi topp ci ginnaaw waaye dafa am benn mbir benn particularité bu ne ci kuréel 1 Nour Daarayni waaw rawatina ci comité pédagogique bi maanaam ñi ci nekk maanaam dañoo bëgg xeetu bëgg goo xam ni maanaam du ma ni sax ñoo ëpp passif ci daara ji waaye wane nañu yoon woo xam ni tàmbali ko ci njiitu daara ji tey muy jëriñ Ahmadou mii waaw nga xam ni dañ koy ñaanal fépp fu mu bëgg yeggale daara Nour Daarayni mu yeggale ko fa waaw ndax xelam rafet na am na pas-pas bi te jaral na ko lu ne macha allah waaw nga xam ni kon nekk na loo xam ni kuréel 1 ba ci boppam ña ko yilif maanaam nanguñu benn yoon seen ñàkk jot kuréel gi di ko xam daara ji di ko xam ku mel noonu nag day jafee dab ndax kuréel yu bëri daanaka lii doon gàllankoor bi mooy dañuy dem ba ca biir ñuy jiite ñoo dul amati jot ba daanaka tout tànk yi boo deful nàng sax mën nañ dañ leen di dab te formation ba ñu war a def ci ñoom dootu ñu am jot du ñu am jotu former kenn te loolu day mujj indi ay jafe-jafe waaw ndax dafa jafe loolu nga mën a téye sa kuréel 1 ba noppi former ñi ci ginnaaw formation boobu moo bareetul moo tax li may faral di wax léegi ne tout tànk bu mën a jàng comme bu njëkk di ngay gis tout tànk yu bari yu mënoon jàng bareetul léegi boo gisee tout tànk bu ndax mën a jàng ak mën a way bokkul dafa am jàngkat am waykat bokkul de waaw jàngkat tey mooy ki ñu formé ci cosaan nga xam ne fu ne lay mëne waaw mais waykat nga xam tey da nga ñëw rek dal ci daaju jamono yi kooku waykat nga doo jàngkat waaw loolu dafa jar a bàyyi xel loolu nag ñun du ñu faral di dal waaw daanaka boo dee xoosal lu ñuy yéegal bariwul ndax daanaka fexe nañ ba am assiduité bu doy waar ci wàllu répétition ba daanaka kuréel gi koo ci jël rek jàmbaar la ci répétition yi du dara duñu caaxaanee répétition waaw daanaka at mi yëpp dañ koy répété waaw lu mën di xew dañuy répété dañ ko respecté de telle sorte que daanaka li ñuy soxla sax ngir yéegal tout tànk du bari naam dina am waaw ndax boo dee xool li nga xam ne xëy na mooy ni ko Ahmadou Bamba waxee wàllu polyphonie nga xam ne lépp luy daaj boo xam ne ku ne mën na am fu mu jaar polyphonie la waa kër sëñ Massamba wala moo ci ëpp li ñu ci mën a xam wala sëñ Youssou Ndaw ak yooyu waaw waaye yi nga xam ne monodi la nga xam ne moom ñoo ñëpp a bokk ñuy jàng lu mel ni sëñ Alaaji Siise sëñ Mayib ak yooyu daanaka Nour Daarayni da ciy jël temps formé ci ndaw ñi te loolu moo bareetul
waaw dañuy jël suñu temps formé ci kuréel 2 kuréel 3 kuréel 4 ba ñu dëgër ci ba nga xam ne fu ñu làqatu di jàng da ngay foog ni sax boo deful naan kuréel 1 mooy jàng kuréel 2 daf koy dal ba tey waaw ba nga xam ne yow kooku nekk ci kuréel bi nga xam ne xëy na moo féete su kuréel 1 daanaka day gën a da koy gën a encouragé ngir mu xam ni yàgg fu mu bëgg dem dina fa dem ba noppi am na loo xam am solo loo xam bëgg naa ci ñëw mën nañ ni critères yi nga xam ni dañ koy yéegalee ni kuréel 1 mën na ni baat bu neex moo ci gën a ndaw loolu dafa jar a bàyyi xel parce que ku mën a jàng ba nga yéegal ko su kuréel fekk culturel ba ca war amu ko wala amul yar ba ca war yow amul teggin ba ca war respecté ay waajuram yàgg ci biti la jëm ndax xam-xam bu mu mën a doon wala savoir faire bu mu mën a doon teggin ak xorma moo koy téye waaw loolu dafa jar a bàyyi xel te jëwriñ mi da ciy insister saa su ne bu ñu xool rek baat bu neex wala mën a jàng te gone yi li ci ëpp bu ñëwee ci daara ni ñu bëgg nga gis ak lañ lay wan su ko defee nag yow foog nga topp leen lu xaw a yàgg waaw dafa bokk ci tarbiya gi waaw xool ndax am nañ patience bi ci war ndax dëgg-dëgg bëgg nañ daara ji ndax du membre yëpp bëgg daara ji loolu dafa jar a bàyyi xel du ku ñëw am sa carte de membre rek bëgg na daara ji. am na ñoo xam ne visibilité rek la ñuy wër. feeñ télé ma ngoog ma ngoog xaaral ma dem foofu. ma ngoog su ko defee kooku du mën a xaar bu toogee tuuti yéegul wala gis ne avancé wu rek day dem yoonam te liggéey sëñ Tuubaa moom ni ma sëñ Saliou xas da waxoon dama sëriñ bi li mu ci gën a bañ mooy ki ci gis boppam. dala naan rosé teg fee mu gën a dox waaw yëg ci sa bopp moom loolu la sëriñ moom du nangul benn murit ndax lépp mooma du kenn du ci lenn waaw kon nga xam ni li gën a jafe amaana ci daara yu mag yi ñun loolu lañu Sëñ Tuubaa suturaal muy dimbali ñu ba ñu bëgg daara ji xeetu bëgg goo xam ni nanguñu muy xam suñu ñàkk jot ñoo fay njëkk jëwriñ mii moo jiite daara ji waaye moo fay njëkk moo fay mujj alaaj sëriñ mii lu doy waar laa lay wax bu répétition amee daanaka mooy lal basang yi xam nga loolu dafa jafe moo fay njëkk moo fay mujj jël maanaam dañ lay soññ boo waree répété dañ lay fatt duñ la may foo nooyee maanaam indi ci rigueur boo xam ni daanaka tout tànk yi dañ ciy mën a roy ba nga xam ni kenn du ci yàkkamti xeetu yàkkamti goo xam ni maanaam ñun mën nañoo déstabiliser xëy na ba ñu yéegal ku ñu war a yéegal wala ñu xool ne kii kat buñ ko yéegalee dina ci am ay jafe-jafe ndax critères yi culturel bi da ci am solo doxin wu rafet wi ndaw loolu am dafa am solo waaw yaram dafa am solo tegginam dafa am solo laata sax mën njàng beeg baat bu neex bi soo ko ñëw te it doo yéegal nit ak gratuitement koo yéegal rek dina am loo koy doyee ala sëriñ mi wax na ko sànq waaw te loolu nag expérience soo koy xam maanaam foo nga am expérience pour xam ni kat gàmm gii weesu ma jàng xëy na cat yi amoon na sooxi tuuti su ko defee ci ngay mën a xool tout tànk bi méngoog loolu nga indi ko mu renforcer foofu wala yooxu yi buy dem ci yenn octave wala yu ñu mel waaw noonu lañ koy saytoo ba nga xam ni waaye li ci ëpp solo loolu mënul am fekk ña ca kanam nag saa su ne du ñu nàmmaat seen Pastef di mise à jour seen bopp ba jàpp ne liggéey bi warul laa suuf saa su ne suñu xëyee dañu war a delloo compteur yi zéro ngir mën a fi ñu mën a jëm ñu ànd fekk tout tànk yi maanaam daal ñeen ñi ci kaw dañoo tegoo lu metti duñu mayante dara teew muy metti loo mettit boo xam ni ku dem ba ne tam am nga légitimité wax ne da nga war a yéeg nattal sa bopp ci loolu maanaam boo demee ba gis ne nag yow sëñ laat dalaa yéem ndax ni mu respecté répétition xamal ne kon yow des na yow xam nga da nga gis koo xam ne li nga wax dafa dëgg nga nekk gis soo xam dafa nekk communauté pédagogique benn alaaj sëriñ ba wala benn Ahmadou Mouride nga xool yow ñëw nga at mi yëpp guddi àjjuma gisoo ko benn yoon mu wuute ko mi ngi respecté répétition yi mi ngi ñëw guddi àjjuma yi maanaam day jafe loolu ngir nga mën ci natt sa bopp li ci ëpp tout tànk yi nattante xam fan lañ koy nattante nga gis benn mag boo xam ne mi ngi ci comité pédagogique bi dina toog ñaari weer du ñëw foofu day yomb a natt mais koo xam ne mi ngi ci comité pédagogique bi jiite liggéey bi te bis bu ne du tardé du absenté kooku pour nga natt sa bopp yaakaar naa ni day xaw a jafe waaw day xaw a jafe dafa mel ni sëriñ Ba xam nga bàyyi laat li ma wax la maanaam fi mu ne daa ngeen ko si daa am crise man li ma seetlu mooy formation accéléré la gars yi def léegi te loolu du yoon tey jii boo doon xool guddaajuma yi am Dakar yëpp daara yi nga am jot di topp guddaajuma yi pour nga dem fekk benn daara bu jël mimi di ko jàng guddaajuma
yaakaar naa du ma ne amul na amu baat nu dem fépp. ñu yëgee mel na ne gàmmu ba gàmmu nga koy dégg. waa léegi mi ngi noonu Matlabul Fawzayni Barraani Taysiir maam yooyu ay xasida la comme yenn moroom xasida yi ñuy jàng xasida yëpp a yem daraja waaye damaa jàpp ne comme ñun formation bi ñu defaloon Hizbut Tarqiyyah xam ne yow da ngay dem ba xasida goo mus a gis sax bu ñu la ko tegalee nga jàng ko léegi man dama seetlu ci kuréel yu bëri problème araf fer iji la ñu am tey ji bëri na tout temps boo xam dañ koy soow ci internet di baatam dafa neex mu yaakaar ni mën naa jàng te bu ibloon mimie daajal ko rek lakkinam génn lakkinam day génn ci saa si nga xam ne kii du jàngkat offrikat la yaa ngi dégg tey jii nga ibbil ko Matlabul Fawzayni ni ko ñuy jàng dangay gis ni kii day rasu maanaam day mel ni du moom yaa ngi dégg maam kon li bàyyi laa wax suñu daara jee nag tout temps ki dañu bëgg a jaarale ci yoon boo xam ne problème boobu duñ ko am maam nit ki boo koy formé da nga koy formé ci kamal mu kamal ci jàng xam tey du am problème mu fer iji du am problème mu daaj bu gudd du am problème mu damaa sonn ndax njàng mi daa metti wala dama am problème mu xasida gi da nga koy formé ci lépp ko defee après da ngay noppalu tey ji doo am problème mu yéegal kenn kuréel problème mu relève doo ko am te loolu dafa am solo te man tey dama gis guddaaju may tey boo doon wër gis ku toog sax di jàng sëñ Yuusu Ndaw problème bu rëy la yaa xayri day fi madal xabiru ahbabtu rabbal alamin busura yaa ngi dégg maam am nañu taayal sax cant yi la gën a garaaw sax cant yi ngay gis. cant yi la gën a garaaw ku ñëw mën a xam ne waaw ci la gën a garaaw bis dama doon wax naan waaw xam naa man moo organisé woon ay cant dama naan mën a xam ne ak Mafaatihul Jinaan ak Bushra gars yi dañ ko doon sànq gis lu leen bëri yor leen xam naa ragal naa dina am kuréel bu toog ba jaay jékki-jékki daa mel ne dañoo jóg laa tam dem yoon ndax moom la indi woon léegi gis ne ñëpp dañuy indi xew baat bu neex kuréel dafa metti kuréel daa metti xam nga événement mënoo respecté répétition bi pare ñëw daaj jës bu pare ci teg ci bàyyi Youssou Ndaw teg ci daaj yi nga génnewoon ci màggal gi teg ci moyen bu teg ci mimi teg ci yeneen daaj man fi mel nii man jàpp naa ni kuréel yi ko mën ci dëkk bi bëriwul boo ci génne Hizbut Tarqiyyah Nour daare man gisaatuma kuréel bu ko fii def maanaam njàng moo xam ne gis nga jàng dëgg la nag léegi moom Sëñ Tuubaa ndimbalam dafa yaatu ndax mais man li may jàppee man critère yi may nangoon diw jàngkat la dafa métti man pour mu nangul la jàngkat la dëgg man nga maa daaneel nag moom man ngaa jàng ma daan man kii baat bi neex na man na kii moom jàmbaar la mais mën a jàng dafa jafe ndax tey jii kuréel boo gis da ngay soxla ay góor yàlla comme benn bàyyi laat mi ay ñoo xam ni jàng duñ bàyyi te loolu dafa jafe ci kuréel léegi am ñoom mën nañ day mën a jàng loolu waaye jës bi balaa jeex ñu jeexal wala seen baat dee loolu li koy war a mooy ñàkk comme laa wax ñàkk série répétition wala ñàkk xam comme li ngeen war a point bi ngeen war a dugg après ñàkk xam li ngay lekk ñàkk xam li ngay naan sa baat li muy bañ ndax dafa bëgg nelaw yu bëri wala boo nelaw boobu sa baat day dee wala li nga war a lekk moom point boobu moom jaruma ci dugg ndax après dinañ ci ñëw waaw maam kuréel dafa nekk loo xam ne daal waaw kay jàng 20 ans xamoo sa baat xam nga yooyu dafa doy waar maam kuréel dafa nekk jaamu yàlla boo xam ne dafa metti Kader Mbaye histoire te muy jaay jees na dafa damay dem place muy yóot jees na foofu ñuy waxtaan mu naan ma li ma seen kuréel gi li ma ci yéem mooy gars yi yor nañ ay soxna mais ba léegi bàyyiwuñ ñi ngi jàpp rek te wax na dëgg nag kuréel moom buñ ko formé gars yi nekk ay célibataire gars yi bu ñu nee ba yitte àdduna yi dugg gars yi day gis nga ko fi kuréel yu bëri mën jàng amoon talent bu rëy mais bu yittee àdduna yi duggee rek gars yi yoloma
maanaam relève sax dañ koy comme histoire que relève waaw comme booy xool ñoom Ablaye Diop par exemple ñoom Ablaye Diop Baye Mor Diagne ñaata at la ah Ablaye Diop ñaata at la mais ñooñu ay ñoom Thiaw Thierno Lay nga dem Daara Khoudoss Joxaani Matar Dieng ñoom Souleymane Fall gaa yooyu ba léegi ah amuñ jot mais xasida yi dafa nekk loo xam bu la ko Sëñ Tuubaa xasee ba nattoo dañ ci war a nekk mais wulu nekk loo xam ne boo amee jot ñëw boo mun jot doo ñëw déedéet man d'accord ko loolu passion la rek loo xam ne boo xasee ba dugg dañ ko war a matale. sëñ Abdoulaye Fati bu dee daa am loo ci yokk wala sëñ laat rek. dañuy dugg rek. ñu ngi ziar nag xam naa ne jotaay bi moom daa neex ba déglu bi daal nañ mooy gën a jàppale da ci am solo lool di ziar sëñ Abdoulaye mi kaddu yu rafet yu maanaam moom damay ne daa wuy turandoom daal kaddu yi dëgg na te it dëgër na lool am na solo di ziar sëñ Ahmad di ziar Baye Sëriñ Ba sama Bamba Gueye mi ñoo faral tooñi naan kon l'incontournable l'homme de Touba Asté di ziar sëñ Youssou sama jëriñ moom tamit ci émission bu am solo bi nga xamante ne dañ ci yàgg waxtaan ñu yàgg ci waxtaan ak Bamba yàgg ci waxtaan ak Youssou yàgg na ay at a ngi mu nekk loo xamante ne daal maanaam il était temps daal dafa jotoon ndax fu jàng xasida toll ndax bëri na boo xoolee léegi bu njëkk ba pour nga gis kuréel ndaw na ci jafe-jafe waaye léegi boo xoolee ndaw yi rek ñooy jàng te it mën ko lool waaye itam dafa duggaat ci sama xel dama ne sax li ma bëggoon wax lépp gars yi dañ ko wax ndax est-ce que maanaam jàng ci baat la wala ci xam-xamu jàng loolu tam dafa duggaat lu bëri ci li ngeen jot a wax mu ñëwoon ci lu jëm ci wàllu comité maanaam ci wàllu conservatoire jëm ci kuréel yi jëm ci lépp ndax sànq sëñ ba mi ngi wax lu am solo ci maanaam wàllu tàggat kuréel yi maanaam ci ni ñuy demee seenu répétition wala seenu jàng seen programmation ba ci ni ñuy yéegee nga loolu lépp maam dafay doon loo am te ne liggéey bu yaatu la te bëri waa na kuréel yoo am te ne yéegal gi day aju ci diw baatam neex na waaye est-ce que yéegal bi maanaam sànq maa ngi ko doon bëgg kii xëy na dañoo ak jotoo noonu accès maanaam est-ce que yéegal gi day aju ci diw baatam neex na rek wala tamit situation financière am ci daara est-ce que mi ngi yëngu ci activité daara ji mi ngi teew comme ni ko baylaat waxee ci lu demee ni guddi àjjuma yi ndaxam mi ngi joxe pa joxe rek sex pa joxe sex kese rek pa joxe rek ndax boo gisee lu tax ma souligner loolu mooy man damaa jàpp ni maanaam ku nekk membre kuréel 1 dafa nekk maanaam banqaas bu am solo ci daara ndax mooy mooy def promotion daara te it man jàpp naa ne képp ku nekk ci kuréel 1 rek maanaam keneen ku nekk ci ginnaaw warula jam dara ci joxe ci pas-pas ci teewaay ci Pastef ak ci mën a jàng ndax des fois da nga koy faral di gis ci kuréel yi yàgg nañ ci kuréel nekk nañ ci diw de kuréel 1 la ne waaye dàq ma joxe wala dàq ma baat est-ce que loolu la ñuy xool ci jàng loolu tam dafa mën a bàyyi xel bu baax a baax ba xam yéen maanaam ci seenu yéegal da ngeen xool ba xam diw kese ba xam baat baa ngi jóg bu dee baat baa ngi jóg est-ce que mu ngi participe mi ngi teew wala boog est-ce que mi ngi yëngu ci maanaam joxe moom kenn mënut a matal lépp waaye est-ce que sax au moins mi ngi maanaam ci activité financière daara mi ngi ci yëngu wala boog daara ji bi ñu ko soxlaa est-ce que mi ngi joxe te loolu dafay dem ba dugg ci maanaam ñu bari dañuy yaakaar ni rek kuréel 1 buy jël est-ce que ci kuréel 2 rek la war a jëlee est-ce que amul membre bu nekk kuréel 3 boo xamante ne maanaam tolluwaayam ak mën a jàngam ci xam-xamu jàng ak ci baat ak ci pas-pas est-ce que ajuwul mu jugee kuréel 3 wala kuréel 4 dem directement kuréel 1 maanaam loolu mooy li ma wax rek xam nga lépp dafay aju ci maanaam comme li nga wax rek formation lépp dafay aju ci formation parce que da nga wax lu am solo te mu xaw a jafe dëgg-dëgg ci jamono ñu nekk nii te maanaam mu nekk lu gën a jafe maanaam formation bi nga wax maanaam formation tey di nga gis ko am day nekk kuréel 2 gis ku nekk kuréel 3 mu xam ni kooku moo ko gën a yellool nekk kuréel 2 waaye itam maam daa am lu ngeen di sàmm mooy kuréel 2 war nañ am seen niveau kuréel 3 war nañ am niveau boo xam ku leen dégg ne kuréel daanu de seen kuréel 1 bi rek moo mën a jàng waaye seen kuréel 2 booy dégg kenn xam nañu jàng waaye yéen da ngeen bëgg maanaam pallier à ça maanaam que bu kuréel 1 jàngee kuréel
kuréel 2 jàng ñu ne kuréel 2 ndeke moo dàq jàng kuréel 3 toog ñu ne ñii kat moom ñu ngi liggéey te loolu moom moo jafe dëgg-dëgg fu mu toll nii da ngay gis ba ci yenn daara yi ñuy tudd da ngay gis seen kuréel 3 buñ jàngee des fois da ngeen ñii moom mooy loolu waaw te loolu lu ko dul maye mooy waaw formation bi comme li nga wax est-ce que maanaam du maanaam il n'est pas temps que ni maanaam ñuy bàyyi xel dëgg-dëgg ci maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñuy kuréel pipi yi nekk ci daara yi di maanaam di liggéey si ñoom ndax jot moom yaakaar naa ni man de lu may ñaan faati fa ñoom Baye Mbacke Fall nekkoon ak ñoom Baye Sëñ Cheikh gi may nekk kon loolu day maanaam day dàq li nga wax ni kuréelkat bu demee ba am soxna rek ker lu mel ni Sëñ Bamba Gaye am ñoom pour nga gis leen day jafe damaa jàpp ni tey maanaam ñoom maanaam xëy na nag àdduna moom xëy na ñoom mag ñi daan jàngal Sëñ Tuubaa da leen fàggal loolu seen lépp nga am jàng xasida rek moo nekkoon seen yitte waaye ñun itam gis naa fi ñoo xamante ne ñu demee ni sëñ Ba maanaam wala ñoom sëñ Axma teewut ñi ngeeg ñaar ba ñett maanaam ëpp ñu ay yitte te teewut ñooñu Pastef ci liggéey bi kon pourquoi pas ñun nag buñ suñ borom xewlee ñu am as benn ndaamar bu ndaw rek am benn soxna commencé ñuy woo répétition ñuy gàntal wala di kii loolu lépp mi ngi ci biir waaw. beneen question bi mu laal mooy statut socialu membre wala membre kuréel ndax sànq tudd nga fi un élément clé mu jékki-jékki voyagé xam nga nit ku gàddaay réewam dem c'est parce que peut-être situation am fii bon duma ne baaxul mais gënalu ko est-ce que yéen loolu tey teg ngeen des stratégies yoo xam ne non mais daara dimbalante la li tax sëñ waaw lu tax non maa ngi ñëw non dinaa fa ñëw mais li ma jubloo wax mooy statut social dafa am ñaar mooy benn bi dina laal mag ñi par exemple tey ndaxam yéen a ngi bàyyi xel doonu lu daara peut-être dans un sens mais dans l'autre sens gannaaw dimbalante dafa am ci daara li taxul sëñ Cheikh Gaïndé Fatma sos ko loolu da cee am ndaxam loolu yéen a ngi koy bàyyi xel benn ñaareel ba moo ne statut social mooy tey par exemple xale yi gone yi wala koo xam ne élève la ba wala étudiant la di jàngi répétition bu nekkee à des jours boo xam ne jours ouvrables wala mu nekk guddi tey am na yenn waajur yoo xam ne xëy na ñii seen waajur juddoowuñ ci yoon wi ñii xëy na seen waajur ci yoon nañ juddoo sax mais le fait que gone gi di dem di guddee ñëw et cetera bon mën nañ jàpp ni peut-être est-ce que du am gàllankoor par yow enseignant nga waaw su ma juumul professeur nga waaw donc est-ce que cas yu mel noonu di ngeen ko faral di am wala bu ngeen ko amee nan ngeen ci faral di taxawee Sëñ Ahmadou. sëñ Fatou laaj na question boo xam ne pour man sëñ laaj tontu na mu ne est-ce que bu ngeen di yéegal bu ngeen bàyyi xel culturel bàyyi xel yooyu sëñ laaj dafa wax ne ci ñuy yéegal foofu mu doon ko bëgg daara ji rek mooy li daara ji teg yëpp nga matale di joxe culturel am yar yokk say way bu ñu gis ne am na lu manqué rek dañ naan bon kii bëgg daara ji des na waaw kon sëñ Ahmadou bismillah waaw moom sëñ Ahmadou Bamba li mu wax rek xam nga jamonoom ak lu mu mënti mel moom nit ki da ngay rawatina jullit da ngay xam ne suñu borom moom moo fi nekk te wërsëg moom ci moom la aju te fekkee ni dañ ne taal bi Sëñ Tuubaa lañu ku xool Sëñ Tuubaa fenn la woote jaamu yàlla liggéey waaw jaamu yàlla liggéey kon daara li ci jiitu donte am na volet social bi Sëñ Ahmadou Bamba wax waaye li ci jiitu mooy nit ki defaru mën a waajal sa ëllëg waaw loolu moo tax maanaam jaamu yàlla parce que àdduna kenn dëkku fi waaw dañuy sabablu ñaan suñu borom defal ñu tawfeex defal ñu mucc ba pare nangu ñu suñuy jaamu yàlla waaw loolu mooy critère bi jiitu ndax sëñ moom àdduna tax faa jóg waaye nag comme ci àdduna lañ nekk sëñ bi daf ñoo fàggul waajal nu waaj goo xam ne ni mooy tarbiyu bi waaw nga mu leer ne yow mbir nu mu metti di nga ànd ak sa sago xam ni kat àddina moom nii la bindu te lu éphémère la maanaam lu gàtt la ndax ëllëg moom moo jëla suur ndax foofu rek mooy dëkk léegi ci bu fekkee ne àddina arrahmaanu mooy suñu borom moom mooy xéewale képp ku ko soob
waaw muy yéeféer beeg di kéeféer geeg di waaw loo ko mën tudde maanaam nasaraan si ku xool xam ne ñoom suñu borom da leen fàggul àddina waaw lépp ñoom mën nga ne ñoom seen àddina mooy seen àjjana ndax ñu si bëri gëmuñu sax bésu penjog yu mel noonu waaye ñun ñi nga xam ne ñoom danoo bokk ci xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñun dañ xam ni kat fii maanaam dañ fiy waajal ngir ëllëg kon nag social bi moom mënut a ñàkk ndax fekkee ni man mën naa wax ci turu daara ji nuru daani si Sicap Rydis fexe na ma taxawal benn GIE GIE bi li ñu si jublu mooy fexe ba képp koo xam yaa ngi si daara ji maanaam ci métier boo mënti yëngu bu dee élèves yi wala étudiant comme li nga tudd sànq Cheikh Abdoulaye mi ngi nii professeur la waaw macha allah dañuy xool ba ci kuréel yi nit ki mën nay def 6e lycée am kuy def 5e lycée wala maanaam gi yow am ku la jiitu benn classe mën a encadrer moroomam bi nga xam ne moom moo ko jiitu ci classe boobu bu dee métier yi am na ñoo xam ay tailleur nañ ci daara ci ñii ay menuisier nañ ñii ay cordonnier am na ci loolu GIE bi li ñu ci jublu te moom nay ñaan suñu borom ndax nit tamit doo toog rek nga naan léppay baax déedéet mooy li ñuy wax sànq sëñ Yuusuf indi na ko waaw maanaam doo toog nga ni waaw sëñ bu mën na lépp waaye nit da ngay sabablu waaw buñ toogoon ne lii leen bëgg defuñu ay démarches dem APIX pour mën a déposer daara ji am këyit GIE nuru daara ni man li ñu ci jublu mooy fexe ba bu dee tëyëri ñoom ñu daye leen mu nekk benn groupement menuisier yi même chose cordonnier yi même chose nga xam ne par exemple damay jël exemple ñi ñëw comme yi ñuy jëfandikoo bàyyi laxaat wala seen soin wala xaftaan wala loo xam collu jullit la ñoom bu mu génn daara ji ñoom ñu koy fàggu gars yi di ko mën a kii xam day duggaat ci daara ji wala ñi mën a yëngu ci café Touba même chose yooyu yëpp waaw nga xam ne loolu day dugg day ñëwaat ci daara ji nit ki maanaam du ñëw rek di joxe génne di joxe te en retour du am loo xam ne day ñëwaat ci moom waaw parce que loolu lay jëriñ parce que nit moom ñaan nga fooy dem di fa yëngu ngay yëg avancement yokkute ci fànn yëpp wàllum sa wàllum diine sa wàllum àddina maanaam li ngay yëngu nga am solo looy boo yëngu daal am looy tàbbi ci liggéey sëriñ bi ak boo suñu borom dogalee nga am njaboot nga mën leen suturaal taxawu leen jàppale leen ak képp koo ko yéene waaw loolu moom pour ñëwaat ci Ahmadou Bamba wax waaw parce que tamit loolu fa lañ toll daal waaw fa lañ toll nekkatul léegi da ngay ñëw rek jàng rek wala nit ki moom sëñ bi ñëw ñu toog waxtaanee sëriñ bi naan café Touba xool li feex ku na dem waaw loolu moom waaw wax dëgg moom ñun moom xaw ma nag beneen mbooloo mi ni muy doxee waaye ñun ci élan boobu daal lañ tegu waaw ci élan boobu. point boobu am na solo trop. des fois ñii li ñuy xëcc li ñuy soxla ci yow. kii day soxla ci yow leneen loo xam ne ñaari ñu ko am exemple. kuréel gi seen laaj mën na ne répétition. foofu ngay teew. peut-être sa liggéey ngay liggéey ba 21 heures. mu ne répétition 20 heures boo taalee doo toog ci suñu. parallèlement ñu ngi naan ci yow dañoo soxla ci yow nga doon membre buy boo xam ne da ngay joxe. maanaam cotisation yi laaj da nga koy joxe parce que bu dul loolu ki yor finance bi. ñu ngi ñëw tam naan la sëñ bi yow da ngaa foog ne daara ji jàng kese la. waaw surtout kuréelkat yi souvent dañ leen di sonal côté boobu. dañ naan ñu ngi leen gis nii dañuy sañse rek. bu ñu ñëwee daal sañse ba ñëw toog daara ba yooyu dañuy jàpp ne ñoom. sañse toog jàng sañse toog jàng dañuy jàpp ne daal ñoom ñu noonu lañ kon nag ñaar yooyu nag pour nga concilier ko. xam nga loolu. maanaam nga war a bàyyi sa répétition maanaam nga bañ a 20 heures bi nga daan arrêté. nga xam ni 20 heures ba 21 heures war ngaa toog liggéey ko waaye boo ko liggéeyul. boo ñëwee sañ laaj ci ginnaaw la lay teg. te boo liggéeyul loolu. weer bi li nga laaj cotisation doo ko jël souvent nag kuréelkat yi ñi nekk entre ñaari marto yooyu nga xam ni bon dañuy bëgg di concilier tey ñu daw suba ñu kiiwaat gannaaw suba dañuy gis koo xam ni sax day wax ak moom ba benn bis day aam daal la sëñ bi lii may def nii ci laay amee lu ma joxe sama yoon new si nee leen joxe ma day gis koo xam ne day toog ci daara mujj gi mu aalu bu ñu waxee mu ne wàllum joxe lañ ma sonalee ma bàyyi ndax man nangam mais xam nga ma loolu li ma jox mooy xam nga mel ni ñun suñ daara yaa ngi dégg bu njëkk loolu mën nañoo arrangé ndax temps yooyu daara ji bëriwul nit ñu fi noonu bu ku doon heure rek moo fi noonu yaa ngi dégg boobu ñu ngi jaayante ñaan suñu Tuubaa pour ñu ubbil ñu dafa ñu fattu loolu mais léegi mënuñu arrangé parce que daara ju mag la événement rek dañ ci def ay millions màggal Tuubaa gàmm noonu lay du xadal noonu base bi rek ay millions war ko décorer sunu ñëwagul am nañ sunu mais dañuy renforcer
direct bi nga war a def ci internet bi xéewal li nga war a joxe nit ñi lay fekk si loolu tuba li abdin muridin saadixin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat am murid moom sa doole sa ñaq haddee gi ngay jox sëñ Tuubaa ak bëgg gi ngay bëgg sëñ bi ñett yooyu benn mënu bàyyi dem moo boo ci bàyyi sa murid des na kon kuréelkat yëpp loolu côté boobu dëgg la parce que mbooloo boo ci nekkee mbooloo mi dafa am lu mu laaj mooy wàllum koppar dañ koy soxla te mënuñu dem di ko ñaan ci biti mbooloo moo gis ñooy jaayante génne loolu événement bi waa daara ji ñoo koy jaayante def ko donte ay millions la ñoo koy génne far fos kon ku nekk waroo cee yaafus si misaal lu mu koy àddiyee day fekk fu dara néew mu def lu néewoon mu barkeel ko day guddal fan waaw kon loolu moom mënut a ñàkk loolu moom farata la day dem ba jëwriñ daara ji am na danaan ma sax am ñoom bu ñu joxul bu ñu kuréel jëwriñ moo koy wax parce que wax na dëgg parce que loolu lépp ci ndoddam lay delluwaat parce que daara day soxla xaalis ñenn ñi dañ koy am sax mais duñ ko joxe dañuy xaar nga laaj leen ko waaw te loolu te membre bi yaakaar naa mooy li mu wax sànq formation bi nga koy defal ci xasida yi nga koo defal tamit mu jël àllam tàmm jël àllam di ko jox Sëñ Tuubaa ndax loolu lépp ci liggéey Sëñ Tuubaa la bokk day dellu si waat kon ci li ma waxoon sànq rek que ni maanaam kii tab maanaam te tànn bi ñuy tànn ki nga xamante ne waaw moom la nekk ci yaa ngi koy wax sànq di si jox tey day ñëwaat ci léegi seen am wax sànq kon ci li nga xamante ne moom mooy daara bi kon dañ ci jàngat ni maanaam ci wàllu social bi da nga indi point bu am solo ndax dafa nekk sooxe bu bari ci daara ba ci daara yu mag a mag bu ñuy tudd vélo social maanaam dafa nekk loo xamante ne daf ci des lool ba ci da ngay gis ñoo xam dañuy nekk ci liggéey bi maanaam am ci solo lool doon ci ay jàmbaar dëgg waaye seen situation financière maanaam ñu sàggane ko ba mu dem ba yàq seen dox bas ci teewaay ak ci liggéey bi dem ba nekk rancunier la waaw dem ba maanaam est-ce que maanaam daara tey warut mën a créer milliardaire est-ce que daara warut mën a maanaam sañ ci ay commerçant yu mag maanaam tey ñu gis ni kat diw kat téer la wala maçon la wala boobu mi ngi yëngu ci commerce mercerie wala sàngal demeewul noonu daara ji jël ko doon banque ci moom financé ko muy liggéey di rembourser daara ji ba tey keroog suñu borom doon mu nekk est-ce que loolu tamit maanaam daara tollul mu àgg foofu ndax yaakaar naa ni suñu Cheikh maanaam Mbàkke ba muy sant daara yaakaar naa ni dimbalante ci biir moo jiitu woon xëy na dañ daara nag liggéey Sëñ Tuubaa la te Sëñ Tuubaa dafa ne karaamati xappiyat yi kon nag xasida yi mënut a ñàkk moom mooy jiitu ci lépp waaye est-ce que daara xasida kese la war a nekk ñu kuréel toog jug dem man li ma ci wax mooy daara sax war naa weesu comme ni suñu Cheikh Gaïndé Fatma bëggee woon daayira ak daara benn la rek mais war nañ wees foofu sax mais man sama problème mooy comme daara yi sas pour mu génn rek day nekk problème sas loolu ni nga ko def pour sas yi mën a génn ñu liggéeyal sëñ bi yaa ngi dégg li nga bëgg a def dëgg-dëgg sax doo ko mën ndax sas yi ñàkk génn beneen bi mooy comme ñun daara ji fee nuur daara ku am tudd waaw ngay jël soxna waaye dañu dajale lu am solo jox la loolu ci kees gi dañ ko daan génne dañ ko daan kii waaw social lay nekk ñaare bu amul rek mu daje koo xam ne dañ ko war a defaluñu ko day wane ne loolu newu fa mais lu mu bon dinañ korn wala waa kuréel gi gars yi ñu nuyoo day xéwal ñoo ko barkeloo ci bis mais li nga wax dafa am solo daara fi mu ne normalement war nañu organiser noo xam ne daara ji ku am tudd daara ji mooy def lépp kuy jël soxna daara ji mooy def lépp ku sa waajur génn àdduna daara ji mooy def lépp yàlla na yeex yaa ngi dégg maanaam li nga wax noonu te loolu organisation la maanaam ñu daara ñu bañ ko jàppee lu yuuxu dem am na ñun jig nag comme daara bi door tàmbali moom yuuxu dem ngeen mën a def mais daara bu dee ba yegg fenn fi social moom dañ ci war a gën a liggéey ndax ñu bëri merloo na leen ci daara bañ bàyyi ñàkk social ñu bëri dañ yaakaar ne yëguñu leen waaw ñu bëri boo amee tuddi sa waa daara gisoo fi kenn loolu neexul ci xol wante fa ngay dem répétition sa gis ngay tàgg waaw
ñu gis ne waa daara joxuñu la dara day mel ni yow dañ laa xeeb wala ñu dañ laa respecté wut wala dañ laa nàngam waaye daara faaw ñu xam ne léegi daara dañ ko war a jëlee fii yóbbu ko fee mooy daara ji am ay société comme ni ko Ahmadou waxee sax normalement loolu dafa war a am tey jii maçon bi nekk ci daara ji képp kuy liggéey ci wàllu maçon ci daara ji maçon nga ko war a jox tailleur bi nekk ci daara ji di liggéey képp ku yor wàllu looy ñaw moom nga war a jox mu ñaw ba noppi di ko defal publicité di ko tegal yaa ngi dégg daara war nañ dem ba am ay fonds ay milliards loolu ci boppam mooy yoon ndax daara ju nekk koñ ba nga nekk daara ji moo ko war a mool bopp nga ko war a tabax def ko kër Sëriñ Tuubaa waaw ñun ñii loolu suñ projet la fi mu ne suñ projet mooy fi ñu nekk ñu moom ko tabax ko daara ju rafet ju mag ñëpp xemem ni fii dañ fiy liggéey Sëriñ Tuubaa am ko Tuubaa am ko feneen ak feneen am na mooy sax naan la mbir mi étape la ñu fi mu nii wàllum njàng sax macha allah xam nañ ci nuur daal ni ba pare ñun wàllum njàng léegi nekkatul suñu problème mooy nan la ñu amee daara ba tabax def ko daaru nuur daara yi moom internat am lépp ñu am ko Touba am ko Dakar bu ñu paree door a xool seen yi am ci dëkk bi ak ci àdduna bi moo tax daara dafa metti day loo xam ni yombut ndax lu baax saytaan day ñoo taxaw lu fi amee yaa ngi dégg tey bu doon loo xam ni zaahir la day neex mais sol sa baylaat dafa metti baylaat rek daa metti tàngaay bi sol sa baylaat yenn barab bi caaxaan doo ko mën a dem ñu bëri répétition day jot làmb am nga bàyyi làmb ñu ñëw répétition wala nga bàyyi football seetaan football ñëw répétition wala nga am xew bu am seen kër famille mbir yëf ya taqaajoo neex nga ba ko fa ñëw répétition waaw c'est que neex boobu ngay bàyyi di ñëw ci sëñ bi loolu ku amul ambition liggéey sëñ Tuubaa dëgg mënoo ko te yaakaar naa tamit daara yi dese na ñoo am doole dëgg ba membre bu nekk ci daara yi loo xew la ñu taxaw ci doole boobu day des. mais sëñ Ba. maanaam damay gis daara boo xam ne lii day ndamoo ne def naa sëñ bi 300 millions. maanaam te membre bi ne ci daara ji. bu amee tudd amul xar mu jënd day ñëw ci waa daara ji individuellement di leen lekk. parce que xam na ne daara ji benn duñ fa teew wala duñ fa ñëwee. 5000 lañ koy jox. te moom mu toog ci télé bi ne sëñ bi dañ ko jox 400 millions maanaam te 400 millions moom yooyu waa ji xaw na cee déem. maanaam loolu bu ñu bëggee wax ne. bu ñu bëggee wax ne daara yi amuñu doole bu ñu taxawoon nit ñi social man des fois dama bëgg xam ndax. maanaam dafa may jaaxal léegi. non yenn daara yi moom ñaari daara yi moom am nañ te histoire yi ak daa ko bos. ñooñu moom normalement ñun yegguñ foofu. bëgg nañ nag yegg foofu parce que ñooñu am nañ lu ëpp ay 300 nangam membres wala 400 membres waaw am nañ extérieur lañ fa am ci membre bu bëri mais bu dee ñu ko mel ni sunu daara tout tànk yi ñëpp kilifa yi tout tànk yi ñëpp kilifa yi 70% daara ji waaw tout tànk yi ñooy 70 waaw tout tànk yi tout tànk yi li kii sëñ Bamba doon wax sànq tout tànk yi ñii day def bac ñii day def defe ñii dañuy jàng yaa ngi dégg amuñu xaalis bu ñu joxe lu ci bëri sëñ Ahmadou mi mooy def ay yitte ak yenn magu daara ji xam nga ak ñun ñi xam ñoo nekk mag ci daara yi am dañ mën a lijjanti xaalis indi ñun ñoo koy def indi def mais ñun li ngay wax ni yëpp dañ koy reebe kii li muy wax nii loolu dañ koy reebe léegi sëñ ba dogguma la maanaam ci kaw maanaam yitte gu am ci ndaw ñi xam nga daara ji daanaka yaakaar naa ne muy seen daara ji yeneen daara yu bari ndaw yi nekk ci école yi dañ cee ëpp est-ce que yéen a ngi créé stratégie boo xamante ne tey ndaw mi nga xam mi ngi nekk di jàng ba pare nekk ci daara ji dina ko topp maanaam jëmbat ci moom loo xamante ne bu demoon tey ba àdduna dab ko ba mu ba yittee àddunaam kawe loolu mu am daraja wala jàngam yóbbu ko fu sori foo xamante ne ñoom xéwal gu mag yittee topp ko ba maanaam du fàtte ni daara ji kat am na lu mu def ci moom ndax bëri na tey nit ku nekk ci biir daara dem ba nekk député wala dem ba nekk poste boo xamante ne kii benn doo gisati li nga wax daara noonu pour mu am xéwalam sax jafe na li nga wax noonu dafa am solo mais bu dee ñun bu dee ñun xam nga ñun nuur daara ñun ñoo ko sosoo suñu ko xam ne dañuy bàyyi la soo ngom suñu alal la ñun histoire yi dañ faa nekkoon
alalu jàmbur la yaa ngi dégg Ahmadou ñu ngi ci waxtaan téléphone bi lu yàgg di waxtaan mais Nour daay ñun suñu alal ñoo ko moom ginnaaw suñu Tuubaa suñu daara tey jii ñun ñu nekk ci kaw yaa ngi dégg ñun buñ doon ba ne président Sénégal du mënuñ bàyyi daara ji ndax boo ko bàyyee sa alal nga bàyyi waaye ndaw ñi. mais waaw yow mënoo maanaam question bi bul xam naa li nga wax maa ngi ñëw Fatim mi nga xamante ne maa ngi ñëw mi ngi def terminal maa ngi ñëw maanaam maa ngi ñëw sëñ Baylaat waaw mi ngi koy dimbali ci PC wala mi ngi koy dimbali ci yeneen wàccee xam nga ndaw ñi ñu ci bëri bu demee ba ci kanam waaw xam nga ndaw ñi ñu ci bëri buy ñëw ci daara jàng moon fi yow ci biir jàngu indi ci ngay profité bëgg loo ko daara ji mu waaw mu bëgg daara ji yaa ngi dégg am passion ci daara ji xam nga ci ngay profité loolu ci loolu ngay profité mais ñëpp dañ naan Nour daal ni ñun ñu tout temps yi fa ñëw yëpp njàng mu neex moom fi ñu bu ñëwee guddaaj moo sax ñuy dem ci Baylaat dégg ko benn téléphone mu def lu neex après ñun loolu lay cons wala si dem si Ahmadou yooyu ñoo leen ñor mais loolu ci ngay profité nag def tout temps mu am mu bëgg Nour daara ji mooy li nga xam ne dafa am solo ba tout temps bi tey bu ndewee ba nekk dara du bàyyi daara ji xam nga day dañoo jàpp dafa jafe waaw sànq maa ngi koy wax waaye xëy na ma dellu si tuuti xam nga tey doxal daara ci banlieue dafa yomb dafa yomb moo gën a yomb ko doxal ko ci ay quartiers résidentiels day métti Sicap Rue 10 Amitié point E moo tax may ni question bi loolu dafa waaw xam naa jafe li nga wax. waaye xëy na tout tànk yi bu ñu ñëw ci daara ji li Alaaji wax rek moo ci ne dañuy xemmem njàng mi waaye bind lu membre am yomb na waaye téye koo jafe waaye dañ fexe ba doxeek ñoom noo xam ni dañuy def ci ñoom bëgg bu wér ba nga xam ni daanaka bu ñu demoon ba tukki am nañ ci ay cas dañu bëgg a ñëw nga xam moo ñu jiite kuréel 3 lay dem woo chaque États-Unis jour. mais daara daanaka jamono bu daajoo bu ne day woote. fexe bañ defal ko direct day am ñoo xam ne bu ñu àggee sax lu ñuy séen ci matériel dañ koy dajale. parce que ñoom déjà ba ñuy dem lañ ko doon rek. moo tax nag gis nga nag moo tax képp ku jiite daara góorgóorlu say membre bëgg daara ji surtout tànk yi góor te loolu li la koy may ñaar la li la ko may ñaar la nga won ko lu wér maam lépp loo koy woo jiitu ko ci muy benn loolu dafa am solo mais mënoo ni tout tànk bi jaaral fii ba noppi yow mu lay gis ngay jaar feneen mënul nekk noo tere tout tànk bi seetaan làmb wala seetaan leneen te yow mu gis la saa su ne ci ngay sax moom rek ngay waxtaanee faf mu dégg ne Balla Gaye day metti ah mënul nekk du mën a nekk mënul nekk day metti surtout tànk daan kii damaa yeb sax kon lépp loo koy woo jiitu ko ci mu xam ne kat si man de sëñ ba muy positif bii mu am xalaat mooy li Bamba wax sànq ñi dinañ jafee dab de loolu dafa ñuy dal nga xam ne guddaay juma yi daanaka duñ ko wuute duñ ko maanaam imaginer tey daara joo xam ne bañ fa nekkee guddaay juma yi ñun ñoo fa doon nekk 20 personnes te tey nit ñi dañuy toog ba ci bunt bi nga xam ne tey boo xalaatee loolu da ngay xam ne Sëñ Tuubaa rek a jaral lebal kon ndaw ñi ndaw li nga xam ni sa membre la njëkk ko wan loo xam ne yow yaa ko ci jiitu ba noppi muy benn ñaareel bi nga xam ne moo koy téye gannaaw wan ko lu leer na ngay fexe ba xam-xam bi ngay def ci moom yaa ngi dégg day jàpp ni fii rek la am dafa am solo mais tey bu gis loo xam ne tey daanaka day dem feneen dégg fa loo xam ni mënees na koo wekki kooku pour nga téye ko day jafe ba noppi respecté tout tànk ba def ko nawle mais mënoo ne kii tout tànk la ci daara ji rek nga jàpp ni moo war a gën a dee ñëpp maanaam pas-pasu xidma moom na ko ñëpp di maase gis nga tey bu ñu waree gàmm yaa ngi dégg ñun ñii futteeku di déplacer oto yeeg ngir base yi ñoo ciy jiitu tout tànk bi nag buy gis loolu maanaam kooku du ko jombale boppam mukk danaan xam ñi nga xam ni sëñ bi ñooy toog ci kuréel gi di jàng di dekk vitrine daara ji asamaan ñooy def lii asamaan ñun kon dafa am tout tànk dañu gis koo xam ni day xem même daara lool dugg ci waaye lañ koy won moo dul wér ba day gaaw a génnaat dañu gis tout tànk boo xam ni dala naan jaar naa juróom-ñaari daara wala juróom-ñetti daara waaye tey Nour daara bi daanaka am na fa juróom-ñetti at wala juróom-ñaari at ndax day gis lu ko doy day gis lu ko doy sëkk ba dootul demati waaw loolu daal yaakaar naa ni lu am solo la ma noppi taxaw bi fa laay daaralee taxaw bi suñu faati wax sax dafa am solo te ñun dañ ciy bàyyi xel
tout tànk dañuy fexe ba am ay numéro téléphone yu wéy juróom ba daanaka lépp lu mu nekkee ba ci école bu muy jàngee dañ koy xam yàgg na am ay waajur yu ñëw di kalaame seen doom ci comportement bu des bu ñu am seen kër waaye bu ñu ci doxee ay jéego loolu day saafara loolu dafa am solo mais doo bàyyi tout tànk bi xamoo ci li mu nekk xamoo la muy dund këram nga xam ne yow bu laaj xaalis jotee rek nga si nga laaj ko ko du doxee noonu du doxee noonu loolu lu jar a bàyyi xel la waaw ba nga xam ni tey am na nooy toppee tout tànk membre am na noo koy toppee bu lay jox ak xol bu sell lay doon day sawar a jëf ci daara ji ndax day xam ni kat kii daara ji yëg nañ ma day xam ne daara ji kat am na fu ñu ma teg waaw loolu dafa am solo loolu lépp nag mi ngi dépendre ci ñi nga xam ne ñoo ne ca kanam ndax Sëñ Tuubaa dafa ñu tawfeex goo xam ne ñu ne ci kanam daanaka du ñu werante ci dara kii Sëñ Tuubaa teg suñu kanam dañ ko ko nangu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ndax moom sax tegu fi boppam Sëñ Tuubaa mooy tànn njiit waaw njiit nag bu ko Sëñ Tuubaa tànnee yow nga jëm ko fakkatal xëy na Sëñ Tuubaa yoo lay fakkatal teg fële loolu dafa jar a bàyyi xel waaw waaye ñun ñii dañuy déggoo ci kàddu ba nga xam ni lépp loo xam ni daara ji moom la ajoo ñun ñoo ci jiitu ba noppi ndax mënoo wax tout tànk bi ne kuréel 2 wala kuréel 3 ne ko kat teew répétition dafa am solo nangam ak nangam di ko soññ ci liggéey te yow du la gis ngay teew ñeenti guddaa juma ci weer bi benn la ci gis loolu day xaw a des ay tout tànk boo xam ne xëy na da koy ragal a wax waaye day xam ni kii kat demul fenn kii kat demul fenn wala diw dàq maa jàng waaw mi ngi noonu comme li nga wax sooy waaw kon loolu dafa am solo